waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou Fatou ñu ngi leen di nuyee ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diakhaté di seen président ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xamante ni actuellement xam naa ñu bëri duggooguñu suñu admin Lamine Badji ñu ngi koy nuyu depuis Arabie Saoudite voilà donc auditeurs yoo xamante yëpp ñu ngi ñuy bëgg suivre en direct incha allah ñu ngi leen di dalal bu baax di nuyu aussi si passage bi sama soxna bu ñuy regarder en direct chez Malika donc ñëpp ñoo xam ne ñu ngi dugg rek ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. waaw ñu ngi leen di andil thème bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ni suñu doom yi war na leen ci yar ci loolu waaw mooy vraiment thème bi di wax ci valeur waaw ñu jàngal suñu doom yi valeur mais pas matériel voilà donc en attendant ñu xaar gars yi dugg tuuti. waaw donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan démb si suñu émission bi nga xamante ni bi ñu defoon démb di wax ci thème bu am solo vraiment ñu ngi doon jot fu nekk gars yi di ñu woo di wax seen xalaat te loolu rek la ñu soxla. waaw di wax ni ñu ngi am aussi suñu numéro en direct donc ñi nga xamante ni bëgg nañ ñu woo participer aussi ils peuvent appeler au 001 585 754 32 63 voilà ma baamtuwaat ko 001 585 754 32 63 voilà donc bu ñu demee ba ci digg émission bi incha allah ñi xamante ni bëgg nañu woote ils peuvent appeler su ko defee ñu mën a wax aussi seen xel ak seen xalaat ndax koo ci gis rek ku fi nekk rek yaakaar naa ni am na solo voilà Omar Diak ñu ngi lay nuyu Ali Ndaw yéen ñëpp. waaw tey thème bi mu leen di présenté mooy di jàngal suñu doom valeur mais pas matériel parce que comme li ñuy wax rek gis nga chanteurs yi tey jamono yi ñu dund nii rappeurs yi ak yenn chanteurs yu bëri même rappeurs yi góor ak yu jigéen yi wala yenn chanteurs yi surtout dama naan sax du côté américain donc ñu ngi influencer suñu population africaine yi ba nga xamante ni ils mettent des trucs en valeur yoo xam ne vraiment c'est pas amul valeur tellement moo xam par exemple ci yére la yenn fashion yoo xam ne dañ koy génnee yenn dàll yoo xam ne ñu ngi koy génnee wala par exemple ay téléphone wala voilà yenn copie ba nga xamante ni dañuy influencer suñu doom yi waaw te yooyu noonu yaakaar naa ni du nekkul loo xamante ni am na valeur parce que comme li ñu wax rek dañ naan américain day wax ni jewelry car clothes they don't mean shit after you buy it ngeen jégal ma ci wax ji mais maanaam oto yére ak ay takkaay nee na du tekki dara après boo ko jëndee da nga gis lii nekkate du dara donc loolu la ñuy prôné suñu télé ba nga xamante ni di ko posté ci média yi di ci def ay clip ba nga xamante ni dañuy def un lavage cerveau la ñuy def suñu doom yi te da ngay gis après dañuy dem ba dañuy changer complètement yaakaar ni àdduna yëpp dafa posé aussi le monde matériel te je pense que loolu ça pose un très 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 grand problème et puis mu ngi laal suñu société sénégalaise mu ngi laal la société africaine donc loolu dañ ci wax waxtaan ñun en tant que parent aussi ñu jéem a yar suñu doom bu njëkkaan da nga daan xool ñun bañ daan dem di labat jigéen bëgg kenn mais amoon nga droit ñëw waxtaan invité ko ñëw wax ak moom wala da nga gis sax ñun dañ daan sax ragal da ngay gis sax dañuy yónnee des fois bu fekkee da ngay xam ni kii da nga ko ragal sax da ngay gis koo xam te ne jege na ko nga ne ko man di kii dama ko bëgg nan laay mën a fexe ba xamante ak moom donc mu nekkul loo xam ne du woon matériel du woon dara c'était l'amour pur da ngay ñëw nga ñu woo des fois da ngay ñëw génn ba foofu ñëw dem seet si këram nga gis kenn ku ñëw dugg ñëw génnee ko woo ko ngeen toog ngeen waxtaan nga wax ko li nga xam te ne moo nekk ci yow wala am na ñoo xam ne sax boo daa ñëw sax di wax ak ñoom sax danaan dama wax ak samay parents lu ñu la wax rek daa man boo ñëwee d'accord naa donc tu vois que loolu c'est ça la valeur humaine waaw c'est ça la valeur humaine mais tey boo xoolee lépp dafa tourné ci matériel parce que tamit li ñu gis ci médias yi la li ñu wane ci théâtre yi li ñu wane chanteur yi li ñuy woy di wane ay oto yoo xam te ni des fois sax dañuy wane sax loo xam ne sax ñoom moomuñu ko wala di présenté wu ay yére yoo xam te ne moomuñu ko mais li ñu xamul mooy ñu ngi yàq toute une génération waaw Souleymane Sow ñu ngi lay nuyu au passage ba tax na tey suñu doom yi boo leen xoolee genn wàll bi yëpp dañoo matérialistique te aussi dama naan ñun en tant que parent dañ ci am aussi une très grande part de responsabilité parce que tey ñu ngi yaa moo xam ci jigéen donc mu ngi commencé ci biir kër yi ñun en tant que parent
dañ ci am une très grande part de responsabilité parce que xaalis kenn bañu ko ñëpp bëgg xaalis mais da nga koy jaarale yoon mais aussi da ngay jël la valeur humaine ak les mœurs da ngay jël la valeur humaine teg ko ci kanamu matériel mais doo jël matériel bi teg ko ci kanam donc su ko defee léegi yow nga mën a yar say doom ba nga xam ne bu ñu màggee dañuy xam lan mooy valeur tey nga jox leen benn livre ñuy léegi di ci am xam-xam di yeewu ci àdduna seen dundin di am njariñ di dimbale ay nit ñu bëri mais moo gën téeméer junni yoon nga jur xale boo xam ne dafay dem ba mag ay matériel rek lay topp moo tax loo ci gis am na ñoo xam ne tey da leen di jaral ñu dem ba nekk ay góor jigéen ndax topp ndax xaalis ndax matériel am ñoo xam ne tey nii jaral na leen ñu dem ba nekk ay lesbienne ndax xaalis am ñoo xam ne jaral na leen gis nga leen dañu wone matériel ba nga xam ne da ngay gis koo xam ne yow kii sa morom yaay la nga seeg moom ndax xaalis am ñoo xam ne da ngay gis kii sa morom baay la nga seeg moom ndax xaalis donc tu vois le monde matériel fu ñu jëm donc ñun la dama naan dañ cee am une très grande part de responsable donc nañu xoolaat bu baax li ñu yaree suñu doom waaw parce que bu njëkkaan da nga daan gis sax ñun amuñoo sax téléphone ñun suñu temps amuñoo sax téléphone man maa ngi fàttaliku ba may am sama premier téléphone j'avais presque ay ñaata 27 ans xaw ma 28 ans temps yooyu ci la ay Ericsson doole génn ak ay xaw ma Alcatel mais dañ ko daan am sax dafa nekkoon loo xamante ni dafa amoon tellement valeur da ngay gis image de toute une génération toog nañ ko amuñu ko man 2 ans avant may ñëw Amérique laa njëkk am sama premier téléphone sama soxna si nii macha allah maa ngi ci sant yàlla bu baax mais ku baax ba may génn ak moom j'avais rien dama ko invité ñu ñëw ñu dem restaurant ñu toog mais c'était am nga droit donc c'était da nga tu vois que c'était l'amour pur et puis am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñoo xam ne sama génération fekkee nañ ko wala ñoo xamante ni li ma dund nii ñoom dund nañ ko donc ñoom mën nañ lañ ci wax donc dañ daan ànd ak doomu aadama te yàlla tax dafa neexoon donc je pense que valeur bu amee nga xool nit ki nga xam ne kii dafa am valeur mun na bañ am xaalis mais am na valeur waaw parce que nit ki aussi valeur bi yaakaar naa moo ëpp solo la parce que tey boo takkee nit ngeen bëggante te yàlla tax donc vous pouvez fonder un empire amul loo leen mënul fonder mais tey gis nga fi ñoo xam te ñu ngi dugg si ay sëy topp ndax xaalis parce que dañoo matériel ñu ne ba ci bi gis ni nekk te kii ku bon la wala jabar ji tamit nga dugg ba ci bi gis ni nekk lii ku bon la parce que fi ñu teg seen bët la moo tax ñun il est temps aussi que donc ñu jàngal suñu doom yi lan mooy valeur donc tey lu tax amoo droit yow benn Android donc tey da ngay gis même boo demee di doxaan boo yorulee Android boo ma su dan lay xeeb boo yorulee oto dan lay xeeb donc il faut nga yor iPhone il faut nga yor daal yi nga xam te ne moom moo xew il faut nga yor saak yi nga xam te ne moom moo xew bu fekkee jigéen ñi ay mèche ak lu ne pourquoi donc yooyu pour man dama naan ça pose un très très grand problème donc ñun en tant qu'Africain et en tant que Sénégalais mais on a plein de valeurs yoo xamante ni ça n'a rien à voir avec l'argent parce que xaalis comme li ñuy wax rek xaalis day jënd mais am na lu mu mën jënd am loo xamante ni mënu koo jënd voilà xaalis mën nga jënd ay matériel mais mënoo jënd ngëm-ngëm mënoo jënd yàlla àjjana kenn ko jënd da nga koy liggéey nit ku baax mënoo ko fekk nga jënd ko boo koy jéem a jaay xaalis da nga koy ñàkk parce que ngorom mooy tax donc tu vois que donc la valeur humaine ama nit ki lu mu am xaalis chaque jour mi ngi romb loo xam ne moomu ko te pourtant il a des millions wala des milliards donc valeur dafa am solo suñu culture xam nga ñu jël ci li nga xam te moo ci baax loo xam te ne tey nii tubaab bi sax dañ ci xool diñ ci ñee xam nga tey nii boo xoolal valeur tey tubaab bu toogee tubaab li ci bëri moom ñoom seen bopp rek la ñu xam dañuy toog à table ñu lekk ku nekk ak sa bopp xoolal ñun Sénégal valeur yu ñu am dañuy toog di bokk mais le partage mooy lépp ba tey nii lu ñuy def nii lépp lan la partage la donc c'est très important donc yaa ngi ci xajal ku ne yooyu c'est ça les valeurs sa doom da nga koy jàngal valeur u xaalis mais doo ko jàngal ci boppam xaalis parce que tey sa doom bu nekkee xale nga koy solo ngay fexe ba buy dem école muy sol ay valeurs yu rafet yu cher mais xale bi bu demee ba màgg mais yow yaa def lu mu mel noonu te yow bàyyoo ci xel donc parents ñun en tant que parent dañ ci am ay responsabilité donc war nañu xoolaat bu baax ñun li ñuy yaree suñu doom parce que xaalis kese taxul àdduna di dem waaw parce que àdduna lépp loo gis rek balance la voilà war na am côté éducation bi war na am côté xaalis bi war na am côté santé bi voilà maanaam comme gâteau la rek bu ci nekk rek am na ci benn part bu muy représenté bu ci ñàkk rek benn bu ci manqué rek yaakaar naa ni du mat donc c'est ça àdduna donc lépp lu ñuy def rek dañ ko war a balancer mais moo tax tey boo xoolee génération yu bëri ils sont complètement à la dérive parce que yooyu la Dakar da nga fay dem gis fay xale yu ndaw ñoo xam te ñu ngi génn ñoo xam ne seen morom papa la ñu yor ay appartement yu dul jeex di dawal ay oto yoo xam yooyu yëpp téléphone bu gën ñu bokkoo am xam nga di tegal seen waa kër ci xaalis boo xam ne dafa xaram te loolu lépp lan la matériel moo leen ko yóbbu alors que pourtant bu ñu toogoon mun nañu am jëkkër ju baax boo xam te ni ñëw ni gisal leen bëgg leen takk leen defal lépp ci biir jarul parce que aussi jarul yàkkam ci mais tamit faute bi des fois si parent bi lay doon
parce que bu fekkee noonu nga yaree sa doom wala sa doom mu ngi màgg di xool les médias te yow contrôlé woo internet yi contrôlé woo Facebook muy dugg contrôlé woo Instagram yi xam mi ngi dugg mais sa doom mi ngi changé te doo ci bàyyi xel te noonu la ñuy dem ba yàqu complètement ba yaakaar ni lépp matériel la tey am na ñu bëri ñoo xam ne tey nii mënatoo sax wax ak ñoom soo amulee iPhone du la xool boo amulee oto du la xool mais ça devient dangereux te pourtant doomu aadama valeur bi moo ëpp solo foofu xaalis bi comme li may wax noonu parce que tey nii am nga nooy yaree sa doom ba nga xamante ni muy wut xam-xam nga jox ko benn livre mu jàng ci am ci xam-xam moo gën téeméer joon nga yëg ci benn iPhone jox ko wala nga yëg ci benn PS3 wala benn Xbox One jox ko mais da ngay xool kër yu bëri gis na yi seen doom yi di yor ay iPad yooyu yëpp te pourtant amuñu benn éducation donc xale dafay judd dafay normal yàlla bu lay jox doom dafa judd ànd ak xel bu dal ànd ak yar ànd ak lépp mais parents ñoo déterminer avec la société ñoo déterminer la personne donc aussi man li may wax rek mooy ñëpp ñi nga xam te aussi ay chanteur lañ nañ bàyyi xel aussi si la génération parce que tey bu la nit bëggee di topp sa woy bu neex mais aussi tamit l'habillement ak li ngay wane ak li ngay prêcher yooyu yëpp dafay am importance dafay am influence ci xale yi voilà donc tey ku mel ni y a plein d'exemples lu mel ni ay Youssou Ndour boo xoolee c'est un parfait exemple pourtant da nga gis gars yi dañ koy xeexal lu ne mais il montre l'exemple parce que doo ko gis moom déjà ay solo boo ko xoolee moom ay solo lu ko duggul sax ci yooyu foo ko fekk il est correct wax yi muy wax dafa am valeur dafa mën woy il est le roi du mbalax loolu c'est incontestable ñoo ngi sax di wax mais bon tu vois que xoolal li muy wane donc tu vois c'est très très important tey ku mel ni par exemple Tupac man quand j'étais au Sénégal mais Tupac ba léegi dama ko bëgg dafa nekk koo xam te ni vraiment il avait du talent mais comme li ñu wax noonu tëgg la woon mooy koo xam ne il incitait nu mu sax la violence xam nga yooyu la doon def moo njëkk a créé affaire gars yi di bifante East Coast West Coast bu njëkk rappeur ku nekk da nga naa ñëw rek andi sa talent di wax xam nga voilà mais moom moo ñëw andi loolu donc tu vois man bi ma ñëwee ba fii laa lii lu bëri gis ni nekkete ñii c'est ay duñu sax ay roykaay pourtant mën na woy am na talent mais du woon roykaay parce que c'est pas seulement le talent moo tax moo lay déterminer mais en même temps aussi tu dois être aussi une image représentative envers ta population envers les gens donc yooyu aussi dafa am solo aussi nañ ci bàyyi xel donc aussi ñi nga xamante ni aussi ñu ngi sur la scène nañ ci bàyyi xel bu baax parce que tey au Sénégal bu ñu toogee di xool clip américain wala yooyu mais il pense que ça c'est ça la vérité xoolal Rihanna par exemple day génne ay clip yooyu def xoolal wat ay affaire yooyu noonu yooyu mais yooyu sur la scène lañ koy def mais suñu doom yi dañuy ñëw di ko xool yaakaar ne lii moo nekk à la mode ñëpp ñu ko def te pourtant seen kilifa yi ñu ngi doon toog seen parents kenn du taxaw di leen ko wax donc encore une fois ñun dañoo am responsabilité suñu doom donc l'accoutrement ak lu ñuy jëflante ak lu ñuy solo ak lu ñuy gëm dañ ko war a di ko contrôler di xool su ko defee ñu bañ a perte ñun aussi suñu valeur y a tellement de valeur yoo xam te ni ñun Sénégal dañ ko am waaw ñu ngi sant yàlla mag ñu baax ñaa ngi fa ñu bëri ñoom dañoo defar dëkk bi voilà wecc ko fi donc ñun ñu war a jël aussi continuer seen liggéey ndax ñoom liggéey bi ñu def nañ ko ba pare mais ñun qu'est-ce qu'on a fait sur suñu population loolu lañ defal suñu doom yi c'est ça l'inconvénient quoi donc man li may wax rek mooy ñun aussi nañ commencé di xoolaat aussi nan la ñuy yaree suñu doom waaw ñu jàngal leen valeur waaw c'est très très important xaalis baax na trop parce que xaalis mooy tax tey àdduna nga am lépp li nga am mais da nga koy wut aussi ci lu dagan voilà mais du xaalis kese mooy tax nit ki di la respecter du xaalis kese moo tax nit ki di la jox cër non y a la valeur humaine am na loo xam ne xaalis mënu ko jënd tey boo feebaree sa santé xaalis mënu ko jënd tu peux avoir des milliards mais xaalis du ko jënd donc tu vois que am na loo xam te dafa am valeur te loolu noonu sa santé lu koy mën a lijjanti nga tu t'entraînes nga nekk en bonne santé ak di xool li ngay lekk te yooyu yëpp ci jàng la ci xam-xam la nekk ci ay livre la nekk mais tey nii boo jëlee xale yëpp ñu concentré yëpp ci matériel mais ça pose un très très grand problème tey boo tukkiwulee am nga problème mooy moo doo tekki comme li ñuy wax noonu parce que lépp ci matériel la maa ngi bëgg a dem tekki mais am na ñoo xam te ne mosuñu génn te ñu ngi doon tekki parce que lépp la richesse comme li ñuy wax c'est l'exploitation de ces idées te boo amee xel ci projet bu mënti doon soxlawoo sax yenn xaalis yu bëri mais soo gëmee sa bopp rek bu yàggee nga dem nga gis da ngay avancer donc c'est ça la vie donc aussi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax donc tey li ma doon thème bi incha allah ñuy jox leen numéro ñi nga xam te ni bëgg nañu woote ils peuvent appeler su ko defee ñu déglu leen aussi dañu mën a wax donc c'est le 001 585 754 32 63 waaw 001 585 754 32 63 waaw Ba Ousmane ñu ngi lay nuyu Ahmed Bachir waaw ñu ngi lay nuyu donc ñëpp ñuy seetaan en direct ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci dimanche bi surtout man dama naan sax même à l'extérieur tentation bi fi nekk
elle est tellement forte ba nga xamante ni soo amee sa doom tey bu fekkee contrôlé woo ko rek après bu màggee dina yàqu complètement parce que lépp maanaam lépp c'est basé sur affaire bu matériel. man samay doom yaa ngi nii maa ngi jégalu samay doom yaa ngi nii fii lañ juddoo mais yar naa leen yar boo xamante ni bëgguma sax ñu xam ay marque yëre te pourtant lépp a ngi fii yomb booy bëgg a dee mënoon naa leen jëndal di leen jox ñu sol marque yu bees yi yëpp mais man li ma leen di jëndal yëpp ay yëre yoo xamante ni yu cherul la ay 2 euros 3 euros 4 dollars 5 dollars yooyu laa leen jëndal daal du ma dépassé ay 10 dollars te xamuñu ko te mi ngi nii sama taw bi nii il a 14 ans keneen kii léegi mu tourné 13 ans donc tu vois xamuñu am na yu bëri yoo xam ne xamuñu valeur. jëloon naa leen fi benn télé boo xamante ni am na ñoom presque ba ñu nekkee xale ba ñuy màggee ba télé bi am na presque 9 ans ren bii laa koy door a changé ñëw di jënd wutal leen smart TV yi tegal leen mais dañuy xam la mooy valeur dañuy nekk fi dama leen di jàngal lu bëri di leen jàngal seen diine di toog di waxtaan ak ñoom xam nga des fois moo amee temps yi ma toog ma waar leen te pourtant bitim réew dafa metti les gens n'ont pas le temps tout le temps ñu ngi liggéey mais loolu valeur la te bu ñu nekkee xale ni duñ ko xam mais bu ñu demee ba màgg lañ koy xam te pourtant ñu ngi fii nii man jàng naa samay doom jàng naa leen mën nañ lire arabe mën nañ jàng nañ alxuraan man maa leen di jàngal te soxla ma benn sëriñ donc loolu yëpp c'est des valeurs yoo xam ne tey waruñu ko bàyyi dañ ko war a continuer di xam di fàttali ko fu ñu jógee di jàngal suñu doom yi valeur tey juif yi foo leen gis fu ñu nem fu ñu dem mais dañuy jàngal seen famille seen valeur les chrétiens la même chose dañuy jàngal seen doom yi seen valeur donc loolu la donc bëpp doomu aadama loolu nga war a jàngal sa doom mais tey nii par exemple ak matériel yi bu ñu ko di jàngal suñu doom yi matériel mais bu ñu màggee di ñu former benn société boo xamante ni du ñu créer après société boo xam ne ce sera rentable à la population parce que doomu aadama dama yaakaar ni war na amal njëriñ toute une société parce que doomu aadama buy dund balaa dundam di gën a neex du yow rek yaa war a tekki mais non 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 sa dundin dafa war a am njëriñ à tout le monde donc tey boo gisee yenn grand yu bëri yoo xam te tey ñu ngi nekk suñu référence yu mel ni ay Malcolm X wala yu mel ni ay Martin Luther King wala ay Muhammad Ali the greatest yooyu yëpp parce que gis nga fa ñu jógee dañ leen yar bu baax dañoo xamoon àdduna donc ñu yaru boo xam te ni dañoo dem ba màgg génne ay côtes yoo xam ne ba tey même après leur mort ñu ngi continuer di jaruñu seen xam-xam donc ñun kon nga gis ni kon xam-xam moo ëpp lépp xam-xam moo ëpp lépp donc loolu la ñu war a di jàngal suñu doom aussi comme ça ñoom aussi ñu koy passante de génération en génération voilà tey boo gisee may sonn si yenn vidéo yi parce que damay bëgg jeunes yu bëri aussi di xam di ci yeewu waaw Racky Njija ñu ngi lay jinda waaw ñu ngi lay nuyu voilà donc on a une très grande responsabilité vis-à-vis de nos enfants rawatina ñi nga xam te ni ils sont à l'extérieur donc xool leen bu baax ni ngeen di yare seen doom parce que tey ñaanoo yàlla nga yar say doom ñu dem ba nekk mag ñu nekk ñoo xam te ils sont très matérialistiques dañuy dem ba dal lay xeeb doomu aadama di dund ay dund yoo xamante ni bon doo mën a xam ñii fa lañ ko jëlee pourtant say doom lañ voilà donc c'est très important mu am à la base nga leen di defar Olof Ndiaye day faral di wax ne xale bant ba muy tooy nga koy jubbante doo bàyyi ba mu wow di ko jubbanti donc ñu bëri ñoo xam ne tey ni dem nañu ba yàqu parce que dañu toog di leen seetaan ngay jël sa doom mu nekk xale bu ndaw nga koy jënd ay marque yu cher nga koy bàyyi muy dem jàng école noonu di ñëw xam nga bu ñu iPad bu génn nga jox ko téléphone booy bu ñu commencé am ay 12 ans 13 ans nga commencé leen jënd ay iPhone mais imagine toi xale boobu bu demee ay Jordan bu demee ba am ay 20 ans mais kooku c'est fini boo ko joxule tamit dina ko dem wuti par tous les moyens donc loolu c'est très très dangereux man samay doom ngi nii ba léegi nii ay Android la ñu yor te ba ñu yoree téléphone matu sax 3 ans ci ginnaaw dama ci daan soo même opposé ak sama jabar mais tey loo ci gis mais dama leen di xool man damay xam ne vraiment ñii ils sont très très éduqués parce que man am na yu bëri xam ne dañu ko def dañuy ñëw gis nga bu ma egsee bu ma dugg see da nga gis dañuy génn ñëw nuyu ma daal duggaat toog seen néeg doo leen gis ñu génn doo leen gis ñu saaga doo leen gis ñu xeex bu ñu lekkee ba pare bu ñu ñëwee dañuy ñëw ne la yaay merci papa merci donc tu vois yooyu mooy valeur sa religion ak fu waay mën a ne ak religion boo mën ci am jàngal ko sa doom parce que chrétien yaa ngi nii ñu ngi jàngal seen doom yi catéchisme wala christianisme chaque dimanche ñu ngi dem wala samedi à la messe donc ñu aussi la même chose on est des musulmans chaque vendredi nga jël say doom yóbbu leen c'est ça la valeur parce que religion ci ngay jàngee lu bari te ñu bëri xamuñu yaakaar ne religion rek ay julli la dem wala dem messe déedéet religion da lay jàngal lu bëri parce que le comportement humain kooku yàlla rek moo la ko mën a jàngal parce que moom moo ñu sàkk yàlla wax na ko ci alquran alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla ne xanaa man xaw ma man ki ma sàkk donc li mu sàkk noonu dafa am ay recommandations yoo xam ne daf ñu ko jox demeen tey ni nga jëndoon sa téléphone mu ànd ak benn guide ci biir boo xam te ne menu bi moo lay won téléphone bi ni nga koy utiliser donc yooyu nañ ci bàyyi xel tamit aussi ñun mooy le Coran wala la Bible mooy suñu menu dañ ko war a dugg di ko xool di ko étudier voilà donc kenn mi ngi nekk en ligne ñu jël ko waaw asalaamaaleykum
allo salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw aleykum salaam mbokk bi ñu ngi lay dalal ci émission bi. allo salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw ñu ngi lay nuyu. allo allo waaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay nuyu. allo waaw ñu ngi lay nuyu. waaw xam naa fi mu nekk amul réseau waaw ñu xaaraat mu woote waat voilà donc comme li may wax rek waaw Ekon Niass waaw ñu ngi lay nuyu ak Chua Mendy allo. allo salaamaaleykum. waaw aleykum salaam wa rahmatullah waa ku baax ñu ngi lay nuyu. allo. allo waaw ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay dégg. allo. allo waaw ñu ngi lay dégg. allo. allo oui. allo. allo waaw yaa ngi ñu dégg. waaw am naa réseau bi baaxul xam ma jéem ko joindre waat ba xool ba xam. voilà comme li ñuy wax rek mooy ñun dañoo war a bàyyi xel bu baax li ñuy yaree suñu doom donc c'est très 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 important nañu bàyyi bu baax li ñuy yaree suñu doom lépp rek muy dépend si ñun la ñu leen di yaree ak li nga xamante ni moom la ñu bëgg mu dugg seen bopp yi bu njëkk paay da nga daan gis bu ñu daan yar seen doom yi vacances day jot ñu jël leen yóbbu leen ci tool yi wala yóbbu leen seen yenn nijaay yi wala ñu yóbbu leen ñu daara ñu jàng yooyu yëpp parce que dafay day tax xale bi di am valeur mais tey boo demee ba jamono ñu toog ñi nga xam te ñoo am xaalis ñoom la ñuy gën a jox valeur que ñi nga xam te dañoo jàng mais ça pose un très grand problème parce que tey bul fàtte boo amee xaalis te amoo xam-xam doo dem mais ñoom xam-xam tam aussi bu ñu am xaalis duñ dem donc lu ñu mën a def mooy kii borom xam-xam bi day andi xam-xamam borom xaalis bi andi xam-xam ñu bokk voilà ñu collaborer ñun en tant que africain ñu bëri xamuñu la bëgguñu collaboration la africain bëggul def te loolu bu amulee du ñu mën a dem waaw Medoune ñu ngi lay nuyu donc c'est très très important donc nañ ci bàyyaat xel bu baax a baax voilà tout le temps tey mën nga am sa xaalis te xamoo noo ciy jëfee noo ciy réaliser bëri na fi ñoo xam ne voilà donc borom xam yaa ngi fi tey boo leen woo ñoo xam dañoo jàngi sont agréés xam matière bi nga xam te ne yow moom nga bëgg réussir donc boo toogee waxtaan ak ñoom dinañ la xelal donc tu vois que donc y a de la valeur donc du xaalis kese parce que tamit si boo amee xaalis kese te aussi te xamoo xam-xam bi tamit ça va te servir à rien du tout moo tax ñu bëri ngay gis ñu liggéey am seen xaalis dem ba retraité ils n'ont rien réalisé seen àdduna réussir ñu ci dara parce que gis nga dañoo yaakaar ni xaalis bi mooy lépp l'argent n'est pas tout xaalis du jënd santé xaalis du jënd bonheur xaalis du jënd nit waaw yu yëpp xaalis du jënd lu bëri waaw gudd fan xaalis du ko jënd donc mu ngi noonu donc nañ ci bàyyi xel aussi donc la valeur humaine dafa am solo waaw léegi ñi ñu bëgg a woo am na kenn ku ñu benn internet bu ñu doon jéem a woo mais xam naa fi mu nekk moo baaxul mooy le 001 585 754 32 63 voilà Gora Sy waaw ñu ngi lay nuyu donc on a une très grande responsabilité li may wax rek vis-à-vis ak suñu doom yi voilà donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw ñu jéem a waat suñu mbokk bi xool waaw am naa ni réseau bi jàllul jëm ko waat xool ba xam salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam yaa ngi dégg ah. waaw maa ngi dégg. waaw ñu ngi lay dalal ci émission bi Modou Fatou TV. waa ñu ngi am waaw maa ngi ñu ngi kontaan baax a baax. ñoo la gën a kontaan. dëgg la. wax dëgg yàlla yaa ngi jàngale man maa ngi doon seetaan sànq ci ngoon ni sa beneen vidéo. boo defoon temps yi ci Modou nañ leen war a gérer seen xaalis fi ci àll bi. si dëgg la. mais wax dëgg yàlla yàlla na la yàlla fay yow liggéey sax xamoo ko. amiin ndeysaan. merci waay yàlla xam na ne yàlla lañ koy seedeel liggéey sax xamoo ko parce que da ngay jàngale loo xam ne waxoo aay waxoo xadis waaye dañuy def lépp ay aay xadis la. dëgg la nga koy wax. dëgg la ndeysaan.
man avant may voyagé sama papa daf ñu doon wax naan bu ngeen tukkee. waaw. daf doon wax naan bu leen tukki mel ni ku ñibbi nee na képp ku tukki mel ni ku ñibbi da nga ñibbi si mel ni ku tukki. ndeysaan dégg loolu. ndeysaan macha allah waaw nee na ku tukki mel ni ku ñibbi sa dëkk nee na da nga ñibbi sa dëkk mel ni ku tukki. mel ni ku tukki ndeysaan dégg rek macha allah. mu ngi daan wax naan lu jamono naqari nee na ma dar bu darul kenn nit dar boppam nee na. dëgg la lu jamono naqari. ndeysaan boo wàcc waaw. dëgg la. waaw dëgg la. waaw. ah vraiment macha allah sa. mu ngi daan wax ba tey ne lu jamono naqari boo wàccul yàqu rek yàlla may la loo jàlle. may la loo jàlle ndeysaan dëgg la dëgg la macha allah. wax dëgg yàlla kontaan nañ lool parce que. waaw ñoo la gën a kontaan. waaw nga ñu bari man tey wax dëgg yàlla dolli nga ma lu bare. ndeysaan ñoo ko bokk noonu la partage dafa am solo. parce que waaye li ngay wax lépp génnul alxuraan ak sunna. ndeysaan dëgg la. li ngay wax lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a santaane. ndeysaan dëgg la. waaw parce que islam dafa yàlla bëggul yàq. waaw musu ko bëgg wallahi dëgg la. waaw ca bokk na ci yàq mooy ngay jënd loo soxlawul. wallahi démb rek moom loolu lañ ci doon waxtaane. loolu mooy yàq. maanaam gis nga boo xoolee yàlla inna allaha wala tabzir inna allaha la yuhibbul mubazzirin. yàlla bëggul yàq parce que looy yàq lu ne rek. yow bu xajul ci yow am na keneen ku ko soxla. ci mu xaj wallahi dëgg la. voilà deuxièmement yaa ngi wax ci wàllu yar gi di ci wax lu am solo parce que gis nga yar mooy lépp. dëgg la. ñun bu ñuy ñëw fii dañ fay ñëw liñ fi àndaale moo ëpp fuuf gën a bu am valeur liñ fi wut si. ñun bu ñuy ñëw diine ak ngor lañ àndaale fii. dëgg la diine ngor lañ àndaale ci àll bi. waaw loolu ci lu wér. amul lu ñu wut si ci àll bi waaw ci xaalis dong lañ fi wut. xaalis dong te diine ngor. moo gën a foor xaalis. foofu. kon boo fiy ñëw na nga fexe ba yow ku la gis xam ni da nga fay yokkoo ci sa diine ak sa ngor mais wàññiku même bu sa àll boo fi ñëwoon am fii milliard. mais nga jaay sa diine ak sa ngor amoo dara. jaru ko sax da ko jarul. voilà suñu ustaas bi ñu doon jàngal daf ñu doon wax naan. gis nga nit boo ne damay toppatoo sama avenir doom. waaw nee na ci sa avenir boobu ngay wax jéggiwul àddina dem àllaaxira nee na xamul lan mooy avenir doom. avenir doom du yar ko ëllëg mu nekk millionnaire wala mu nekk milliardaire wala mu jàng. nee na avenir doom mooy nga fexe ba yar ko ci lislaam yar ko ci diine ak ngor. voilà yaa ngi dégg yar ko ci nangoo liggéey. dëgg la ba ëllëg boo ko fi bàyyee moo xam mu jiit la yomal xiyaam bu ngeen dajee ca kanam yàlla doorus nee na loolu mooy avenir. wallaay loolu mooy avenir te loolu mooy thème bi tey nii sax moom la andi thème bi nii. pour ñu jàngal ak suñu ndaw mi valeur bu baax a baax. am na solo lool parce que jullit ñun d'accord crise ñi ngi wax ay problème yi dul jeex. waaw Covid-19 lépp mais ñun jullit xam nga lan mooy suñu ñàkk. ñun suñu ñàkk mooy suñu ñàkk suñu imaan. waaw dëgg la. mais jullit tant que mi ngi am imaanam. ñàkkul dara xew gis nga merci. Covid bii ñuy wax nii am na jullit ñoo xam ne yàlla xam na ne fi ne li ñuy gagné ci jamonoy Covid bi avant Covid sax gagné wuñ ko woon. dëgg la daf leen a tijjil buntu. kon yàlla jeex na kon yàlla wërsëgam aju ko ci ay Covid ak moom leneen la yàlla dañu képp ku ragal yàlla dinaa la wërsëgal foo ko foogewul. ok ça. kon ñun li ñu war rek mooy sax ci ngëm yàlla sax ci ragal yàlla ak jaamu yàlla. ak fexe fàggu nin waxam lu ñuy wuti wërsëg dañuy fexe ba mu dagan. amiin yaa rabbi amiin dëgg la. loolu mooy. yenn saa yéen ngay gis kuy liggéey ay at nga gis mënta réaliser dara. na xoolaat boppam parce que dafa am yoo xam ne yàlla daf ko wax ca du màgg maanaam lu demee ni ay riba. nga fexe ba sa xaalis riba alu riba dugg ci. dëgg la boo sonn boo doon liggéey toujours mel ni mbaam it mënoo fexe ba avancé. moom la tubaab di wax nee na l'argent mal acquis ne profite jamais dëgg la. jeex na mu ngi noonu waaw dëgg yàlla. voilà xam naa dañuy bañ a guddal ndax xam ne peut-être am na ñeneen ñu soxla ligne bi mais daal na nga xam ni wax dëgg yàlla sax ñu yaa ngi ci jariñu. yàlla fay yaa ngi tasaare xam-xam. amiin yaa rabbi amiin. lépp génnul alxuraan génnul xadis. amiin ñu bokk ñu ñëpp vraiment kontaan nañ trop si sa audio bi nga dugal nii vraiment ñu ngi lay sant tamit bu baax. yàlla na tey laa bir nga sa xam-xam lool wax dëgg yàlla. yaa ngi ci jëriñ nag moo di bare bare. man dëgg yàlla jëriñ naaj. noonu la partage mooy lépp ci àdduna. waaw wallaay yàlla nañu ko yàlla defal ñu ñëpp incha allah. ñu ngi lay woowee fii Espagne jërëjëf. waaw kay nuyul ma waa Espagne vraiment kontaan nañ trop. ok jërëjëf. voilà kii kenn suñu mbokk la bu nekkoon Espagne donc li mu wax ni seede na seede bu rafet donc gis nga ni kon jikko mooy lépp doom li nga ko mën a yar li nga ko mën a jox lu ëpp valeur mooy yar ak nangoo liggéey comme ni ko waa Edith Nicolas ñu ngi lay nuyu donc voilà li Bérégo Diop daan wax le travail est un trésor il a parfaitement raison parce que booy liggéey di nga am xaalis voilà mais kuy taxaw di ñaan
wala koy xam muy tàllal loxo kooku du ma sa réussir parce que saa yoo amee problème yaa ngi daw tàll donc kooku amul jikko bu rafet boo xoolee buñ la yaroon dëgg am na benn waay mos nañu ci yonent bi di ko laaj ne ko digal ma loo xam te moom mooy dugal àjjana xam nga yu ko yonent bi wax yonent di ko ne bul ñaan booy ñaan del ñaan yàlla moo am te jeexalul nga dugg àjjana donc mu ngi tere loolu mu ngi jàngale mooy maanaam nañu bàyyi di ñaan nañu gëm suñu bopp gëm ni liggéey rek moo am donc loolu nga moo fi nekk voilà liggéey nga réussir ak aussi tamit ngay fexe ba yar say doom ñoom diine fu waay mën a nekk moo xam yaa ngi Amérique moo xam yaa ngi Espagne moo yaa fu ne ndax tubaab ñu ci bàyyi xel am na ci ay tubaab yu baax mais nag la plupart gis nga leen àdduna la ñuy dox ba nga xamante ni seen lépp dañ ko jël di ko investir fii mais da ngay gis ni même bu ñuy dee du ñu bëgg a dee da ngay gis ñuy reyante da ngay gis seen ruu yi du bëgg a génn donc yooyu yëpp soo buñ ci toppee boo matul suñu doom yi dañ dem ba dañuy mel ni ñoom donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax donc c'est très très important encore une fois nañu yaraat suñu doom lu ñu mënti mel ñun ñoo tax ñu mel noonu sa doom yow yaa koy yar ba mu nekkee xale nekk ndaw nga commencé di ko defar di ko jubbanti bul ko jàngal matériel rawatina ñun Modou ak Fatou am ñu ngi bitim réew bëgg nañ suñu doom di solo bu rafet bëgg nañ suñu doom di sol ay Jordan yu bees di sol ay Coco Chanel ak yaa xam yëre yi muy def di dem di ko jàng école yóbbu ay màgg wala bu solo yow après mu màgg pare amul la benn njariñ te bëri na fi ñoo xam dañuy dem ba nekk sax ay mag léegi ñoom ñu ngi noonu mag nañu xam nañu lépp après da nga yow yaay mujj sonn parce que jàngal nga leen loo xamante ni tey ñoom bu ñuy liggéey sax dem xaalis au lieu ñu lay defal ñoom seen bopp la ñuy defal parce que jàngal nga leen loolu ba pare donc da dul doy si ñoom sax ba lay defal waaye bu fekkee comme ñun bañ nekkee xale ñun ñu am yërmande yaay suñu papa suñu yaay def yar ci ñun lu ñu mësal am dañ daan yërëm suñu yaay di ñëw di leen jox di leen defal lu ne tey bañ jukko bu bon xamuñu lu baax ñu ngi dem di def naka su dul noonu di sàcc ay oto fii lu ne ñu koy def gis nga ko fii nii bitim réew fii nii partout di def ay crédit card yooyu yëpp loolu la parce que ils ont perdu leur valeur ils ont perdu te pourtant bu ñu defoon ndànk rek yàlla dina leen may dinañ dem ba réussir parce que amal alal bu lew dafa am solo nga ñëw toog wala ni lii nga am nii liggéey rek moo la ko jox voilà da ngay nekk référence soxloo am des milliards pour dund soxloo am yenn millions pour dund mais que tu sois stable rek voilà tey vidéo yu bëri may def di ci jàngale ñu bëri parce que man je veux que tout le monde ait un toit ñëpp nañu am seen kër loolu mooy sur avancement Sénégal da tax Sénégal sax gën a avancé mais loolu ci jikko bi aussi bu baax ak am sa valeur xam yaay kan tubaab bi sax booy liggéey ak moom xamal ko ni man soxlawu ma loolu sama alal soxlawu ma ko bu mu la def loo xam te lu xaraam la loo xam te bëggoo ko voilà say doom bu leen yar ci naka su lu noonu man su ma daan génn sax sama doom bu bëggee lekk man noo bu lekk lii mbaam la wala lii loolu c'est ça loolu mooy valeur ñun wala ba naan liggéey bu ñëwee kii ñu commencé teg ma man non man musulman dama lekk lii wala temps koor day ñëw may dem liggéeykaay tubaab yi kii ñu andi lekk teg man leen non man dama woor ñu ma bon la mooy woor am na tubaab boo xam ne sama benn patron boo xam ne xamoo sax la dafa ma laaj mu ne la mooy loolu ma commencé di ko expliquer ma bon ça c'est intéressant ma koy expliquer di ko wax même scientifiquement li muy def si sa yaram ak yooyu yëpp donc tu vois dañ lay respecté parce que tu es différent mais boo ñëwee fekk ñoo xam te ni dañu am seen propre culture nga ñëw toppa doole au contraire ñoom ñoo lay xool sax di la xeeb da ngay doyee di donc nit da ngay gëm sa bopp xam yaay kan fi nga jógee bul ko fàtte jamais xam nga amal say valeur amal say culture jàngal ko say doom sa doom li parce que tey même boo amoon alal bu bëri te sa doom yaroo ko mais di nga fi dee nga bàyyi ko dañ ko taal ba mu jeex tàkk mais bu fekkee da nga lay woccal valeur dañuy ko ni di dund ba pare amal njëriñ doomu aadama xam-xam mooy lépp xam-xam mooy lépp waaw donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw ñi woo Ibrahima Baro xam naa mu ngi woote fii nii en direct mais numéro bi fii la nekk maa ngi doon joxe numéro bi fii waaw Ibrahima Baro waaw boo bëggee wootee mun nga wootee ci numéro bi c'est le 001 585 754 32 63 waaw 001 585 754 32 63 voilà bi lii mooy numéro WhatsApp bi boo leen bëggee wootee ngeen woote incha allah su ko defee ñu jël leen en ligne ci émission bi voilà encore une fois waaw xeeri loo ñu ngi lay nuyu donc ñëpp ñoo xam ne ñu ngi suivre en direct ñu ngi leen nuyu bu baax a baax waaw donc di wax ni valeur lañ ko jàngalaat suñu doom rawatina Modou yi nga xam te ni ñu ngi bitim réew voilà donc voilà yar dafa am solo valeur dafa am solo du xaalis kese mooy dawal àdduna déedéet xaalis jënd rek nga ci mën a def jënd ay matériel jënd ci loo xamante ni voilà qui te rend plaisir c'est tout mais nekkul loo xamante ni dina la dimbale durant tout le long de ta vie mais xam-xam mooy lépp boo xoolee yonent yàlla Souleymane ba koy laaj yàlla di laaj ba ko yàlla di laaj diggante xaalis ak xam-xam ak la ko wax sax diggante
xam-xam ak waaw xaalis sagesse ak nguur ban nga ci bëgg voilà moom mu ne xam-xam yàlla boole lépp jox ko xam nga daf ko mu nekk prophète daf ko mun am xaalis daf ko mu waaw donc tu vois donc nga gis ni kon xam-xam mooy lépp xam-xam yu bëri ñu bëri ñoo xam tey nii seen àdduna neexul parce que ñàkk xam la donc c'est très important xale yi nga xam te ni ñu ñëw leen jur ñu dugal leen ci seen bopp yi ay valeur ba xam te bu ñu màggee dinañu mën a demal seen bopp voilà waaw Mor Fall ñu ngi lay nuyu waaw jaajëf waaw noonu la non Nadia bul wuyu am na ñoo xam ne moom bu leen wuyu voilà jaru ko voilà comme ni Youssou wala Badio bu leen tontu waaw waaw donc vraiment ñu ngi kontaan vraiment ci ñu kontaan ci ñëpp ñoo xam te ñu ngi ñuy suivre voilà donc thème bi ci valeur donc lañ doon waxtaan donc am na solo trop nañ ko ne tout le temps di soññ suñu doom yi di leen yar waaw moo xam ñu ngi nekk Sénégal moo xam ñu ngi nekk fii nii xam nga nit da nga koy jox valeur nit ëpp doomu aadama foofu waaw nit moo doomu valeur matériel comme li ñuy wax rek matériel da nga koy utiliser mais doomu aadama da nga koy fonk mais doo jël matériel nga fonk ko doomu aadama nga wàcce ko déedéet tey nii bu ñu amee problème partout ci monde bi rawatina même en Afrique parce que yooyu kese da ngay xool nit amul xaalis nga xeeb ko fekk ne nekk ni kii nit ku baax la wala nit ku am xam-xam la boo ko toppoon tuuti rek boo matul mën na la avancer loo ci lu bëri waaw mais c'est dommage. waaw salaamaaleykum Baro. oui maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sama doomu ndey ñu ngi lay dalal bu baax ci émission bi. wallahi maa ngi lay ziar bu wér a wér. waaw ñu ngi delloo ziar di nuyu waa France yëpp. wallahi merci beaucoup di kontaan ci sa émission yi. vraiment di la ñaanal bu baax a baax puisque ñun ñi nekk ay jeunes. na nga nekk référence ci ñun. puisque ñun man bu ma ñëwee fii mën naa wax. aw moon sax ambition. ndeysaan. après voilà mais gagné sama xaalis mais xaw ma après lan lay def ama doo xam. waaw dëgg la xam naa fi ngay waxee. léegi après ma commencé di déglu sa émission yi vraiment affaire bi am solo trop. ndeysaan. merci vraiment jox ma ay valeurs yoo xam ne valeurs yu am solo. mooy maanaam surtout am sa dignité être autonome. surtout ay ñaan yu bëri vraiment jàngal ma surtout le sens de la responsabilité. loolu moom solo. jàngal ma lu bëri ba tey ji yàlla dimbal na ma ba yàlla xam na ni maa ngi réalisé. ndeysaan macha allah. noonu la di la ñaanal bu baax. di ñaanal sa njaboot. merci amiin yaa rabbi di ñaanal ñëpp. amiin ñu bokk ñu ñëpp. te liggéey moom xam nga rek boo si nekkee moom des fois y a des jaloux. surtout boo nekkee parole autorisée. si gis ñoo xam ne. dañuy ñëw di yàq kii mais xoolal jarul tontu. non amul importance am na ñoo xam ne xam nga benn lay doon ci ay des milliers yi ñuy topp. y a des milliers yi ñuy topp yoo xam ne ñu ngi kontaan ñu ngi gis la ñuy liggéey ñoom tamit ñu ngi ciy gis seen bopp donc c'est très important donc ñun moom lépp lu négatif man du ma ko déglu. dëgg la voilà man négatif du ma ko déglu quoi dama koy def comme Youssou Ndour rek bajo rek waaw. exactement. waaw. donc ñenn ñi dañ leen voilà c'est par le silence xam nga ñaanal la bu baax yàlla kii la nañ ko gën la dëgëral. amiin yaa rabbi amiin continuer. voilà amiin yaa rabbi man maa ngi fii presque Toulon fii nii laa nekk si. Toulon si samay xarit yu bëri vraiment maa ngi leen si kii. maa ngi leen si jox kii nii. si YouTube après ñuy abonné wu. voilà noonu la mais si boppam ñoom ñu ngi siy gis avancement. si loolu la. donc du coup du ma monopoliser parole bi xam naa am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ dugg. mais en tout cas kontaan nañ ci yow. waaw Pési on est fier de vous. waaw man yàlla xam ne xoolal damay nekk sama liggéey sax. des fois sa vidéo yi day résonné. ndeysaan donc bu ma nekkee si liggéey. yàlla xam ne léegi du may nekk sax sama liggéey. waaw ndeysaan. du may nekk sama liggéey. ndeysaan donc loolu la. je t'assure c'est-à-dire sa parole yu neex yi. si parce que loolu la parce que. Baro nit il faut que mu am lu la motiver boo amulee lu ma motiver surtout quand tu es jeune da ngay soxla référence boo amulee référence doo mën a dem te dama leen di wax chaque fois man leen il faut que quand tu es jeune il faut nga am kenn ku lay coacher parce que même le président dafay am li ñu naan fii nii am le cabinet de cabinet mooy ñoo xam te c'est des conseils du président donc mënoon na nekk président ñu bàyyi ko mu def mais day dafay erreur donc tu vois donc jeune aussi da nga koy motiver di ko coacher parents aussi ak ay doomam noonu la da nga leen di leen coacher pour ñu mën a réussir donc ñun li ñuy def nii c'est très important yéen a ngi ciy gis seen bopp te loolu suñu ndam la ñu ñëpp parce que comme li ñuy wax rek dañoo bëgg tout un Sénégalais am un toit te loolu à travers suñu vidéo ak suñu message yi incha allah dinañ ci egg. dëgg la waaw.
exactement. waaw des fois surtout sa wax yi ma gën a neex mooy des fois ngay naan na xaalis bi jéggi géej. waaw jéggi ndox waaw. waaw na jéggi ndox de. wallaay. waaw Sénégal foofu la safee foofu la neexee. foofu la neexee dëgg la xam nga Baro gis nga nit ki fi ngay ni naan daagul fan la xamee. waaw da ngay daagu fan la xamee quoi Sénégal la ñuy xamee boo nekkee bitim réew oto boo fa dawal ak yére boo fa sol kenn faalew la mais bu dee Sénégal fa la safee. exactement voilà donc mu ngi noonu. maa ngi déglu benn son kii nii nañu koy waxee Youssou Ndour. waaw. mooy wiiri mu ne boo demee ba xamatoo fu nga jëm. delloo fa nga jógee. na nga dellu fu nga jógee. dëgg la te foofu nañ la xamee. foofu nga juddoo foofu nañ la ngéntee. wallaay. te loolu dafa am solo. non dafa am solo non kooku moom xam-xam la. waaw foofu c'est-à-dire fël maanaam jom mooy tukki wala. fu lay ñibbisee. merci donc bu ñëwee tey France. waaw tey même fii tey même boo amee la nationalité tey maanaam voilà on te considère toujours yow mii tu es d'origine temps. mais bien sûr. donc du coup. voilà donc du coup. loo am yëpp je t'assure. man par exemple man mën naa la wax fii. waaw maanaam man daaw rek laa ñëw. ndeysaan gis nga yàggoo. pourtant si loolu noonu yàlla dimbal na ma comme réalisation yu ma la wax. tey di nga gis tey ñu nekk fii. waaw nekk fii ay 2016. yàgg fii même ñoom ne def na fa ay 20 ans sax ngay wax waaw des années. exactement ba pare gars yi surtout lu si métti. yow nit ki boo gisee nit ki muy avancé mais yow tamit ñaanal yàlla xam nga. yow tamit nga topp nit ki. nga topp nit ko moom mooy yoon. surtout soxor voilà moo ñu sonal. non voilà mais moo tax duñ dem bu leen faale day am. ak yu kenn xamul. si. exactement mais yow en tout cas du am na ñeneen ñu bëgg dugg. waaw l'essentiel liggéey bi rafet na. merci beaucoup merci. yaa ngi jàppale des milliers et des milliers de jeunes yoo xam ne. vraiment yow da nga am solo. ndeysaan macha allah merci beaucoup ñaanal sa njaboot. ñaanal say doom yàlla barkeel. amiin amiin ok merci. ok merci Baro ñu ngi nuyu waa France yëpp. voilà kii suñu benn mbokk la bu nekk en France voilà Baro ndeysaan nekk xale bu baax nee na daaw rek la ñëw di seetaan suñu vidéo macha allah actuellement mi ngi def ay construction jënd na terrain commencé tawax donc tu vois voilà lii c'est ça le but de l'immigration mooy ku nekk rek jéem am au moins sa toit ñun c'est ça loolu mooy suñu liggéey ñu fexe ba ku ci nekk rek nga réussir waa Léa Thibault on te salue ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Prince Doucey voilà ñëpp ñoo xam ñu ngi seetaan direct ñu ngi leen di nuyu donc encore une fois kon valeur dafa am solo nañ jàngalaat suñu doom yi nañ bañ topp les médias parce que xam nga lépp loo gis nga média c'est dafa fort ba nga xamante ni mais aussi parole moo ko gën a fort ah parce que média dañuy wone ay images mais c'est tellement influençant ba nga xam ne suñu doom yi dañ ciy topp parce que parole aussi boo xoolee moo li ñuy wax sax power ma xala anglais bi bu yàggee moom mooy loolu doolewu wax dafa am solo ba nga xamante ni boo koy wax tout le temps nit ki day dem ba après da koy jëfee men ko gis nga média yi aussi li leen di won li ci bëri leen won c'est pas la réalité day mel tey nii bu ñuy publier il te montre un produit boo xam ne mais dañ la ciy fenn wax la ci loo xam ne da nga yaakaar sax lii loolu fekk boo jëlee produit li ñu wax yooyu yëpp amu ci donc mais tu vois que image lu mu amee solo donc ñun dañ def très attention ci image yoo xam te ni ñu ngi koy divulguer ak di def aussi très attention suñu doomi image yi ñuy seetaan parce que yu bëri ni ñuy wone nekkate menul noonu tey képp koo xam te ni xam nga industrie Amérique ci musique bi mais ñu bëri ñu ngi leen di def ay pervers di leen def même ay illuminati ak lu ne yooyu yëpp am na waaw ñu ngi jëlaat kenn nii ku nekk en ligne waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw Ibnou Daouda. président Boy. waaw admin ñu ngi lay dalal bu baax ci émission bi. oui c'est la première fois ma war ci live direct bi quoi. si ñu ngi lay dalal bu baax a baax. dama toog nii sama dimanche yi daf ma dara mu ne xam nga parti bi vite fait quoi. si daf nga lu rafet naka waa New York. waaw ñu sant yàlla bu baax a baax xam nga dama cee gis sama bopp quoi. ñu ngi lay déglu. waaw ndax man peut-être New York laa nekk. mais fii dafa day xale yoo xam ne maanaam ay doomu Sénégal lañu seen ndey ak seen baay xam nga ay Sénégal lañu mais la première des choses mooy lu ñuy ndamoo. waaw mooy sama doom déglu wolof quoi anglais rek lay làkk. c'est vrai voilà mi ngi noonu voilà. complexe d'infériorité bu garaaw boo xam ne. waaw. te yàlla xam na ne fii nii boo duggee ci brosse bu àll bi bari na fi ay doomu Sénégalais yoo xam ne ay jurit. mais booy dañuy naan xoolal. lépp seen i papa naan affaire extraordinaire. mais mi ngi noonu xam nga loolu c'est la photo parent.
voilà léegi pour bañ a guddal rek maanaam je parle même pas di matérialisme quoi mais maanaam fii maanaam booy waaw amuñu maanaam ils sont perdus quoi complètement perdus waaw si non ñu ngi lay déglu waxal li ngay wax ni am na solo ñu ngi lay déglu waxal et puis mu am ay parents yu démissionnaire quoi parents yoo xam ne def ñu effort pour seeni doom si dëgg la voilà dëgg la loolu donc laa bëgg a côté ma ne au delà même du matériel ma gis ay boy yu bari yoo xam ne maanaam dañuy naan xoolal faala ñu seeni parents xoolal saa di ñoom ils sont devenus américains 100%. mais man xam naa ci ñu bëri des fois même au sein de la famille man des fois même au sein de la famille loolu da nga koy gis nekkul lu bees te lépp boo leen waxee ñoom lijjantiwuñu sax ñoom pour ñoom c'est normal quoi loolu c'est naturel. moo tax dëkk bi am na avantage côté éducation et tout. waaw bari sax maintenant dañuy sax hésiter pour ne man est-ce que si arbi sa doom sax maanaam. wóor na mais wóorul sax mais wóorul Ibnou Daouda ñi ñoo ngi nii di waaj ñibbi parce que man li ma gis fii ñaanuma yàlla sama doom màggee fi non parce que système bi moo koy yar. man tamit dans le Bronx mais ay boy peut-être ay Saracoulé ay Gambien Sénégalais. waaw bon du ñëpp nag am na ñu fi baax. si am na ñu baax bien sûr. ci ñoom boy waaw mais boy dañoo rax américain léegi boy dañuy dox dañuy naan seen doomi jigéen sax dañuy gën ak ay américain di tatoué wu. voilà gis nga. laay mu wax ne au delà du matériel sax. mais maanaam ils sont perdus quoi. ils sont perdus si. ça fait peur. te loolu c'est à dénoncer comme ça ñi nga xamante ni sax ñëwaguñu fii ba fondé fi une famille ñu mën a nekk au courant ci lii lépp quoi mën a jël seen précaution. dëgg la li ma la wax nii xam naa ne yaa ma gën a xam mais dama ne puisque ñu ngi naan sax gars yi xale yi matériel bi sax moo ci gën a ndaw quoi. waaw si. voilà man je préfère même sama doom xam nga matériel de que mu sànku quoi. mu sànku c'est vrai si. am na solo léegi boo xoolee maanaam dëgg la gars yi xam nga parents yi naka ñu jël seen respect wax ñu noonu xale yi léegi am nañu respect xale yi nanga mais xale yi du leen jur. ñoo leen jur. voilà quoi waaw. waaw. benn waar. waaw en tout cas loolu laa bëggoon a avancer rek di jégalu baax a baax ci kàddu yi wax ak yombul quoi. waaw vraiment ñu ngi kontaan vraiment sa contribution. maa ngi lay nuyu baax di la siyaar Soxna Nadia. waaw ñu ngi lay delloo ziar admin. maa ngi live quoi maa ngi seetaan. ok jaajëf merci beaucoup. merci beaucoup jërëjëf. ok voilà kii mooy Ibnou Daouda mooy kenn suñu admin yi suñu groupe Modou Fatou il vit à New York donc un témoignage très pertinent li mu wax noonu te dafa daw yaram voilà Moussa Sissoko ñu ngi lay nuyu yéen mi ñu seetaan en direct voilà donc tu vois des africains yoo xam ne ñu ngi fii yaruñu seen doom comme loolu leen di wax rek parce que côté matériel bi après yow da ngay bien bàyyi say doom ñu def la neex ñu dem ba commencé màgg fii di tux ay yamba di utiliser ay drogue mais loolu c'est très dangereux après nga ñàkk sa doom loolu mooy dund boo xam ne amul njariñ xam nga boo demee ba sa doom nekk comme un américain nga xam ne tux bon la ñuy def comme kuy naan ataaya Sénégal ñoom loolu dafa dem ba dafa bokk sax si seen vie muy góor di jigéen foo leen fekk ñu ngi seen biir oto dañuy tux muy xeeñ da ngay gis sax da ngay dem ci boutique yi sax nga génn gis ñu génn seen oto mu xasaw xool ànd ak seen jigéen et puis des enfants des jeunes de rien du tout des fois tu vois même des Sénégalais ñaata Sénégalais ñoo fi ñëw ba pare sànq complètement topp ci yooyu noonu xam nga te pourtant ba ñuy ñëw fii ñu ngi andi seen valeur donc nit ki fu mu mënti toll dencal sa valeur voilà la tentation elle est très forte mais loolu dinañ ci ñëwaat encore parce que mën nañu waxtaan incha allah def ko thème sur la tentation en Europe la tentation elle est très forte am na ñoo xam ne ils sont tellement faibles ba nga xamante ni ñu dem complètement à la dérive dafa leen di yomb mais man li may wax rek mooy képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew bu fekkee tu es un jeune amoo ay parents yu fa nekk tu es responsable de toi-même da nga wut référence tey vidéo yu mel nii tey boo ko seetaanee da lay teg ci yoon parce que sa papa néew fa sa yaay néew fa amaana sa papa sa yaay yar na la yar bu baax jox la valeur mais yow yaa ñëw bitim réew kenn néew fa amul kenn ku lay wax defal lii wala bul def lee donc yow yaa war a njëkk jox sa bopp tere voilà yi vidéo yu mel nii boo koy seetaan da lay yee da ngay tegu ci raay yi day tax lu bëri doo ko def di xool tamit aussi ñi nga xam te yaa ngi ànd ak ñoom ñi ngi def ci lu baax parce que boo amulee référence rek boo motulee di nga parce que tentation moo la gën a fort doomu aadama donc dina la def looloo xamante ne bëggoo ko am na ñoo xamante ne aussi c'est des parents yoo xam ne ils sont irresponsables ndax da nga ñëw bitim réew lu sa doom bëgg nga jàpp ko mais loolu yaa ngi koy yàq parce que sa doom doo ko topp ci bëgg-bëggam bu fekkee bëgg-bëgg sa doom méngoo nag li l'islam wax wala li religion christianisme wax danañ mun nga ànd ak moom mais bu dul loolu bu ko d'accord ama ses principes voilà parce que surtout xale bi commencé di mag nekk adolescent di commencé di dëgër bopp commence di bëgg def yan naka su noonu mais bu ko nangu yow yaay kon ni di ko yar ba keroog mu mënal demal boppam parce que dundu doomu aadama dafa war a am njëriñ non seulement ci moom mais mu impacté am njëriñ ci yow mi ko jur waaye yéen mi di parent ba pare am njëriñ toute la société waaw loolu lañ naan tu dois être productif mais pas destructif
waaw donc loolu c'est très important mooy ñu jàngal xale yi encore une fois ñu ne matériel kese taxul àdduna neex am na ñoo xamante ni ñii dañuy jël seen doom yar leen complètement ci matériel dañuy ne ba màgg nga gis ni kii elle est matérialistique da nga gis sax même bu demee ba am jëkkër bu am lay xaalis ba du dugg ci moom waaw jëkkër yi après góor yi dañuy mujj sax di waaru pour ñu am jigéen sëy ak jigéen sax dafa jafe alors pourtant yooyu yëpp am ñoo xam ne c'est ça affecte aux parents am ñoo xam ne ñoom ñooy jëlal seen bopp seen propre jikko ñooy dem di seetaan yenn émission yi à la télé wala di seetaan par exemple comment dirais-je yenn clip américain yooyu yëpp yaakaar ne lii mooy la réalité ñu ko ne di ko toppandoo mais après dañuy dem complètement à la dérive nekk ay complètement des matérialistes xam nga nekk ci oto yi nekk xam nga soo ko jëlulee oto wala amoo iPhone yoro benn nga na appartement yow solo ba rafet xëy na neex du la xool mais que ça devient très dangereux donc yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel nañ ci éduquer suñu doom yi waaw Khadim Moustapha Nguer waaw ñu ngi lay dalal bu baax a baax waaw xoolal ñaata jeunes ñoo xam ne ñu ngi Sénégal seen parents yar leen bay bëgg a dee sonn si ñoom dem ba màgg yow nga toog xool tellement que yaa ngi xool ci média yi ba nga xamante ni nga commencé di changer bëgg a dugg ci affaire lesbienne wala bëgg a dugg ci affaire góor jigéen pour mën a sax jaral na loolu sax pour nga mën a tekki dem am na ci ay doomu réew mi bëri ñu ngi leen di gis ci réseaux sociaux yi mu nekk loo xamante ni représenté wu la Sénégal dafa ñaaw xam nga matériel àdduna jaru ko mais da leen di ko jaral ci moment boobu parce que bon dem nañ ba dem complètement à la dérive am ñoom suñuy doom la ñu parce que tey boo nekkee un Sénégalais mais yaa ngi représenté le Sénégal am na loo xam ne ñu xamuñu ko woon sax tey dem na ba même xaalis boobu matériel boobu des fois sax ma yenn autorité sax ñu ngi koy nangu pour bëgg sax ñuy jàngal suñu doom yi wala di ko intégrer ci école yi affaire góor jigéen ak lesbienne mais ça devient très dangereux xam nga ay affaire du genre ak yooyu noonu donc yooyu dañ ci war a bàyyi xel parce que loolu vraiment lu bon lay mës a doon lu baax lay mës a doon man tey nii ba ma bëggee jógee Amérique di daw pour ñibbi si Sénégal ak samay doom mën a investir foofu mën a apporter quelque chose à mon pays mën a participer ci économie bi mais aussi tamit aussi lu ci ëpp solo mooy l'éducation de mes enfants mais aussi du ma ñëw ba foofu ñu bëgg imposer loo xam te ni man du ma ko nangu jamais de la vie man sama doom maa ko yore ni ma ko bëggee ak li ko yàlla bëggee donc loolu aussi ñun dañ ci am une très grande part de responsabilité donc nañ ci am suñu fulla bu mat sëkk voilà di ko wane bu fekkee yenn kilifa yi nanguñu ko wax wala yenn autorités yi nangu jël sa responsabilité man de sama responsabilité dama koy jël bu mu mat sëkk nag bañu ma ci ba dee mais loolu ñun c'est notre devoir donc tout parent yow yaa war a xool di veiller ak di vaquer sur say doom seen éducation nan la ñuy doxalee nan la ñuy fréquenter lan la ñuy seetaan lépp c'est très important parce que ñu ci bëri ñu ngi wane ci yenn médias yoo xam te ne amul benn solo day ça ne fait que pervertir les enfants da leen di yàq xam nga te média dafa am solo parce que xale bu ko yàgg di ko seetaan bu yàgg day mel noonu man sama kër nii samay doom am na yoo xam ne dama leen bàyyi ñu koy seetaan jamais damay surveiller même li ñuy seetaan samay doom pour te dire kii am 14 ans ak ki am 12 ans ba léegi sax xamaguñu sax Facebook mais yu mel ne sax ñu dugg foofu YouTube la ñuy dugg te YouTube bi bon il faut nga sign in il faut nga dugal yow sa compte donc lépp lu ñuy seetaan maa ngi koy moniter maa ngi koy gis donc du ñu dem à la dérive dama leen toog di leen surveiller donc yéen ñii am seen doom aussi noonu ngeen di war a def da leen bàyyi xel même boo leen nekkee à l'extérieur parce que di ngeen tourner doo leen ci bàyyi xel xale yi ngeen yaakaar ne ñoom bu ñuy lekk di naan rek wala loo xam te yéen amu leen ko woon Sénégal rek ñoom am nañ ko rek donc baax na loolu am na ñoo am loolu la ñuy def dañuy yàq seen doom di leen defal lu ne mais li nga xamul mooy yaa ngi ko yàq xale kenn du ko yàq ci matériel xale da nga koy yar ci xam-xam muy lire di xam même lu muy seetal sax dafa war nekk loo xam te dafa am njariñ voilà parce que day màgg dina servir toute une société donc yooyu dafa am solo nañu lire nañu dugg ci YouTube bi nañu seetaan loo xam ne lu am njëriñ la nañ seetaan ay film yoo xam te ni nañ ci jëlee njëriñ dinañu muus nañu xool yenn expériment yoo xam te ni yenn tutoriel yoo xam te ni mi ngi ci YouTube yoo xam ne bu ñu koy seetaan da leen di yokk noonu la nit di xoolee voilà nañuy jàng seen religion nañ ko xam voilà na ngeen di xool la ñuy dem di jàng école ak ñan la ñuy fréquenter yooyu yëpp da ci am solo tey boo gisee ay doomu Sénégalais ñëw ba nekk fii biir Amérique di tux ay bon ñu la kii doomu Sénégal papa ma yaayam Sénégal mais doo ko mën a gëm ñu ngi naan ay sangale ñu ngi shoot ay piqûre ñu ngi ils sont complètement à la dérive am ñoo xam ne boo leen gisee ak seen rasta ak seen bët yi da nga naan sax c'est pas possible donc yooyu nañ ci bàyyi xel donc ñun dañoo am valeur ñun Sénégalais yi dañoo am valeur te valeur yooyu dañu bëgg ñu koy maintenir tout le temps et que ñu koy passer de génération en génération mais paa yi njëkk yi gis nga la ñu ngi noonu dañ daan seeg suñu yaay yi amuñu woon dara mais dañ leen daan jàppale di leen séyal mais tey boo gisee jeunes yu bëri tey ndeysaan mu ñu sax am ay jabar wala ñenn ñi mu ñu am sax jëkkër parce que lépp matériel la
da ngay ñëw sax nga gis nga bëggante sa benn waay bu baax nga ñëw ci famille ñu naan famille bi kii baadoolo ñu am ñu xaar duñ la ko may wala yow nga gis benn femme bu baax nga bëgg ko te mu wóor ni kii nii il est très ambitieux ku ko jàppale tuuti mu tekki mais duñu xool boobu dañuy yàkkamte dañuy bëgg gis ko am xaalis ñu la voilà kii amul xaalis looy sëy ak moom moo mérité nga loolu nit jigéen da ngay rëy bët alors que des fois mën nga rëy bët ci koo xamante ne am na xaalis mu ñu takkal defal la nga dem nga session ndekete mandikat la nekkete wala par exemple day dóoree wala nekkete koo xamante ne la ko nay la début bi la rek parce que dafa la takki noonu rek après xam nga may la oto def yooyu yëpp mais après tout le restant de ta vie da ngay continuer di souffrir sa àdduna donc yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel donc nit koo xam dafa am valeur yaakaar naa ni moo ëpp solo foofu xaalis moo ëpp solo foofu beauté te loolu la ñu war di jàngal suñu doom yi waaw Ibrahima ñu ngi lay nuyu sama doom maa ngi nii en ligne Ibou Diakhaté ak Assane Diop waaw yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñëpp nekk ci en ligne daal ñu ngi leen di nuyu waaw di leen joxaat rek numéro yi ñu bëgg aussi ngeen di participer parce que aussi bëgg na leen di déglu waaw na ngeen woote au 001 585 754 32 63 donc ñu ngi leen di xaar waaw Abou Si ñu ngi lay nuyu ñu ngi nuyu waa New York Abou Ndiaye Ibrahima Ñing voilà ñëpp ñoo xam ne ñu ngi suivre àddina ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw donc encore une fois nañu jàngal suñu doom yi valeur voilà pas matériel voilà matériel ku ci yar sa doom ku ne bés bu màggee ci sera très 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 fatigué boo ko jàngalee ay marque jàngal ko xaalis lu mu am nga jox ko lu mu bëgg nga jox ko caprice lu mu mun a def nga jox ko bu màggee bu defal nang du am sa yërmande ci yow waaye boo ko yaree ci valeur xam nga mu xam respecté papa respecté yaay am yërmande ci ay rakkam ak ay yërmande ci ay sëram ay frère am voilà respecter les gens du saaga du fen du sàcc du c'est ça yooyu mooy valeur xam nga xam diineem xam yooyu yëpp mais xale boobu bu màggee ñëpp a koy bëgg donc yooyu nañ ñun dañ ci war a bàyyi xel rawatina nag bitim réew nga xam te ne dafay yàq doom parce que tey da nga gis sax yow noo yaree sa doom bu demee école dina am lu mu fa jëlee déjà loolu mu ngi noonu donc saa yu ñëwee dafay mel ni dana la jox ceeb ngay commencé di seppi di tànn saleté di ko ci génne man tout le temps samay doom des fois dañuy ñëw ñu commencé ma gis yenn grimace maa ngi fàttali ko benn jour sama xam américains yi ñoom bu ñuy def dañoo bëri ay bu ñuy wax dañoo bëri ay grimace ak di matt tuñ ak di dëngal ay tuñ def yooyu benn jour sama doom dafa egg si école mu ñëw ma gis ko mu commencé def yooyu moo ko ma ne ko hey kaay maa ngi lii nii musuma gis ci yow ah que ça soit la dernière fois ma gis la ngay ñëw di matt ay tuñ ak di dëngal ay tuñ ak wala naan ma ne ko ba ma ko gisati waaw donc yooyu donc tu vois que donc même bu ñu génnee ñu ngi leen di changer voilà ci la ko bàyyee ma tal ci kawam bu baax a baax donc da nga leen di surveiller il faut être très près ak say doom jege leen te leen surveiller di xool ci li ñuy dox ak lu ne ak yeneen jikko la ñuy andi ak ñan la ñuy fréquenter même bu ñu demee ba nekk commencé nekk ay adolescent foofu lay gën a métti encore da leen xool di leen surveiller da leen jox ay curfew maanaam da leen jox heure boo xam te ne moom la ñuy nekk à la maison nga ko ne di leen surveiller voilà bul nekk un Sénégalais nga bëgg a nekk complètement américain wala complètement français di leen toppandoo bul def loolu bàyyi say doom ñu garder leur originalité voilà bàyyi la ñu am valeur bàyyi la ñu xam ñoom ñooy kan su ko defee même bés boo jëlee décision pour ñibbi au Sénégal wala yooyu doo sonn dañuy ñëw rek ils s'adaptent carrément nañu xam seen culture nañu xam seen lekk nañu xam seen lépp nañu xam suñu solo suñu lépp nañ ko xam nañu xam suñu musique tout mais parce que tu es un Sénégalais papa yaay Sénégalais yow nga bëgg a ñëw après yow nga nekk Amérique sa doom nekk un Américain à 100% mais kooku pertement la am ñoo xam ne fii juddu nañ fii màgg fii papa seen yaay ay Sénégalais mais ñàkk nañu parce que dañoo màgg fii kenn jàngul leen seen culture kenn jàngul leen valeur kenn jàngul leen dara tey nekk nañu ay grand chef fii ñàkk nga leen mënatoo ko Moussa ko waane ba yóbbu leen Sénégal duñ fa sax ñëw man je connais tellement de Sénégal des fois ça proche au sein de la famille am na ci ay grand yoo xam ne fii laa leen xam seen doom yi fii lañ juddoo ba màgg mais ñàkk na leen ñooñu mënoo leen ay yóbbu Sénégal c'est pas possible donc tu vois même boo leen fa yóbboo sax da nga am gànne problème parce que xas nañ ba yeewu ils connaissent xam nañ loi bi tey même boo leen yóbboo sax bu leen neexee mën nañ ñëw mënoo leen téye donc loolu ça devient très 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 dangereux voilà donc encore une fois voilà nañu yaraat encore suñu doom yi quoi surtout waaw Omar Diak ñu ngi leen di nuyu voilà waaw kenn mi ngi en ligne ñu jël ko waaw asalaamaaleykum waaw Youssou Diop président. waaw Youssou ñu ngi lay dalal ci émission bi na nga def. waaw léegi laa dugg xool ko rek ma gis numéro bi ma ne xaaral ma woote si daal. si ñu ngi lay déglu yaa ngi ci biir yaa ngi si jàmm. waaw comme li nga wax waaw ñu ngi si jàmm comme li may tënk rek mooy tuuti si valeur. waaw. àdduna doomu aadama il fallait que nga xam say valeur. am na solo.
waaw xam li nga doon ba pare te it boo xoolee léegi benn affaire dafa am mooy li ñu dañoo perte li nga xam ne mooy waaw mooy li ñu ay dignité yoo xam ne da nga doon toog ak sa papa mu ne la yow yaay doomu diw yow yaay doomu diw très bien am na solo aussi c'est vrai mais léegi xale yi waaw léegi amatuñu temps bu ñu seen waajur yi amatuñu temps bu ñu toogee seen maam yi wala seen mag wala seen benn affaire nga xam ne da ngay mën di wax ngay dégg ci moom di dégg ci moom ba ëllëgee waaw même boo mën a dem da ngay mën a dem ak sa bopp da ngay xam say valeur xam nga say dignité xam yow ku xam li nga nekkul ne say famille dañ lay wax ne yow yaay doomu diw yow yaay diw néew dañ lay tàgg mais dañ la bëgg a xamal ne say valeur ba nga xam ne foo dem kenn du la mën a yóbbaale si dëgg la wax lu am solo dañoo amoon sax juddu suñuy papa nekk ay colonel eaux et forêts suñuy yaay du tukki mais malgré que bàyyi woon nañoo suñuy tonton wala suñuy nit ñoo xam ne nii dañuy chaque jour dañ lay xamal ne yow di nga bokk ba nga xam ne yow doo déranginer da ngay xam ne jomb naa li tax man maay doomu diw dëgg la papa comme par exemple dëgg la nekk ñëpp respecté am na solo su ma juddoo dañ ma war a respecté si mooy yoon mais loolu mu xam koy tey loolu dafa da cee am part de responsabilité mais da ngay am doom tey jii waaw jéemoo ko dem direct rek dugal alxuraan wala nga du ko waaw booleeg ay mag sax ñu koy xaw a jàngal tuuti àdduna wala dara mais day juddu jardin nga koy yóbbu bu jugee ci jardin day dem nga xam ne sax du am union ak famille du am cofeel sax ci famille du xam lan mooy famille du ko xam sax dëgg la xam sax mooy xam sax lan mooy famille parce que dafa juddu dem jardin après ñëw nga jëndal ko téléphone mu ne ci portable yooyu noonu la ñuy yaree léegi Youssou xale yi famille yu bëri noonu la ñuy yaree seen doom yi yàgg da ngay xam ne nii mooy loolu ñun da ngay ne xale ñu def ci yow affaire yoo xam ne foo dem ci àll bi kenn du la mën a këppatal soo cee ñu bëri dem ci àll bi après changé manqué d' éducation bi moo des ak base bi des na lu bëri na lu ñu la yare c'est vrai la yóbbu kenn si dara dëgg la te xam ne kenn gënu la tey doomu aadama bu bëggee noppalu day nangu ne kenn gënu ko ndeysaan macha allah ki la gën mooy ki la gën a ragal yàlla ki la gën a baax jeex na tàkk dëgg naa dëgg soo roy si nit it ko war a roy ci roy da ngay gis nit koo xam ne comme ni nga ko waxee day ñëw indi xaalis doo xam fu mu jëlee xaalis nga may ko soxna bari nga waroon xool ak diineem ak imaamam ak gëm yàllaam dëgg la ndax kii boo ko mayee soxna dina ko yor voilà waaye boo ñëwee fekk koo xam ne ay xaalisam rek nga xool may ko soxna après liy financé def lu ko neex mais après suite ba mooy problème bi mooy problème moo tax nga gis mariage yu bëri di tas yooyu la da ngay gis ñoo xam ne dañ naan pourtant moom ba mu koy nangam ba mu koy bëgg lu ne la ko doon defal waaye ba mu ko jëlee fekk li ngay wax dóor kat la wala warewu kat la fekk la muy wax amul li am sax mooy yor nit ki normal koo gën may ko loo xam ne bu subaa doo ko yor ndeysaan dëgg la waaw dëgg la ba il fallait que nit ñi jàng loolu ñu bañ a fogal fu ñu jugee ñu bañ a ñu li anglais never forget your culture ñu bañ a fàtte suñu culture suñu cosaan waaw ñun amuñu lu gën a riche loolu amul waaw loolu mooy suñu histoire waaw nasaraan ci muy ak keneen xeet nit ki mënoo ko jaay lenn lu ko jaaxal lu dul yar ak teggin ak taalibe ndeysaan macha allah moom dong nga mën a jaay nit mënoo ko jaay leneen wallahi dëgg la am na solo waaw boo amee looy laaj tey mën nañ boo amee question booy posé mën nañ ci daal waaw gisoo ñu ngi gis kenn mu ngi nekk en ligne Omar Diak mu ngi naan des fois da nga ci gis ay xale yoo xam ne duñu bëgg sax làkk seen langue c'est vrai ñoo xam ne duñu bëgg dañuy dégg olof duñu bëgg sax làkk olof wala pël duñu ko sax bëgg a dégg wala ñu nekk Amérique bii làkk bu ñu dégg anglais bi jeex na dootu sax bëgg ci làkk seen làkk yooyu yëpp dégagé la c'est très dangereux. man samay rakk ñu ngi Espagne dañuy làkk olof boo leen làkkee séeréer ñu tontu la boo leen làkkee anglais ñu tontu la. waaw gis nga te séeréer bi ñu nam ñu ngi koy wax boo leen làkkee olof ñu tontu la pare mais am boo amee sa doom yow doo ko làkk sa làkk doodu kii su nga nit ki li mu war a dégg dina ko dégg. mais l'essentiel lii base du dëkk. voilà ko dégg ba pare. voilà moo am solo na ko dégg ba pare am na solo waaw. ñu nekk Amérique bi yëpp dégg anglais après bi ñëwee dégg nañ anglais. dégg nañ leneen ak leneen ñu nit dëgg la. waaw kon loolu am ñi ci bàyyi xel daal waaw. vraiment am na solo vraiment Youssou ñu ngi lay jaajëfal bu baax vraiment jàngal nga fi lu rëy loo xamante ne wax dëgg yàlla lii moo tax ñu def émission yu mel nii su ko defee ku nekk andi sa xel ñu partagé ko ñëpp jëlee ci njëriñ en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ñu ngi bëgg yow it li ngay liggéey ci jom yàlla la ko yàlla fay rek. waaw amiin amiin yaa rabbi amiin ñu bokk ñu ñëpp. waaw jërëjëf. ok jërëjëf waay Youssou jaajëf. voilà donc gis ngeen ko témoignage bu rafet témoignage bu daw yaram donc am na solo nit ki amul lu dul gis nga bu njëkk comme li mu naan wax noonu da ngay xool ñu la kii diw doomu diw la parce que xam nañ doomu diw famille bu baax la te y a une famille boo xamante ni bu nekk à Thiès boo xam ne ma xam bu ma naw depuis ma nekk xale mooy la famille Ba de passage maa ngi leen nuyu ñoom Pisto ñoom Doudba ñoom Boubacar Ba vraiment une famille boo xam ne noble
wax dëgg yàlla ñooñu boo leen déggee rek bu la ne la famille Ba rek da ngay xam ne ñii doo leen dégg man ba may judd ba léegi musuma gis famille bu mel noonu boo xam ne ñoom ñëpp a déggoo ñoom ñëpp a bokk dëkk nekk ensemble musoo leen gis ñu xuloo wala xeex jamais respecté seen papa respecté seen yaay seen papa dem na ba génn àdduna yàlla na ko yàlla xare àjjana ay yaayam yu noonu moo fa nekk ak ay doomam te seen dul ba maa ngi moom presque ñoo maasé seen taaw bi umu xayr yi moom peut-être moom ak Rayma ñoo maasé yaakaar naa 67 mais macha allah une famille exemplaire mais loolu moo ëpp xaalis fuuf dañoo yaru bu ñuy wax ak yow doo seen baat du nekk ci kaw ndànk mosoo leen gis ñu xuloo kenn ñëpp xam na leen bi ngeen tegee famille très éduquée donc tu vois que la valeur dafa am solo ñooñu ku fa dugg da ngay xam ne kii nii fii boo fi amee jëkkër am nga jëkkër boo fi amee jabar am nga fa jabar c'est ça la valeur bu njëkk loolu nga dagg moo tax bu ñu la naan doomu diw nga kii mooy diw sama pap kii mooy sama yaay dañuy xam ne kon famille boobu famille bu baax la donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax donc éducation mooy lépp sa doom li nga ko mën a dimbali ci àdduna mooy am une bonne éducation bu amee une bonne éducation am na valeur dina mën a demal boppam mais du xaalis waaw boo ko wonee tamit moo am xaalis ak yooyu yëpp wala nga koy jàngal yu cher yi te jàngaloo ko éducation bu màggee boppam rek lay sonal te dina sonal toute une société du amul njëriñ kenn waxuma sax dalu amul njëriñ sax boppam mais dalu amul njëriñ bopp sax la société donc loolu lañ ci war a bàyyi xel waaw nañ delluwaat suñu racines ñun amuñu lu ñu suñu cosaan ñu jël ci li ci baax ñu yaroot ci suñu doom di ko saxee di ko jëfee di fàtte di bañ a fàtte jamais fa ñu jógee suñu làkk nañ ko xamal suñu doom suñu valeur nañ ko xamal suñu doom suñu lekk nañ ko xamal suñu doom suñu diine nañ ko xamal suñu doom la ñuy seetaan ci télé bu fekkee ay caaxaan la bu leen bàyyi seen doom di ko seetaan parce que noonu lay commencé di soppeeku yooyu yëpp bu ñuy fréquenté na ngeen xool ñi àndal ki sa sam tubaab wax na ko tey bu fekkee yaa ngi France wala yaa ngi Amérique fii nga bàyyi seen doom di fréquenté ay américain te xamoo ñi yan jikko lañ yor mais bu yàggee dañuy yàq sa doom te doo ko xam wala même sa doom bu nekkee ba demee ba nekk par exemple comme na adolescent nga koy bàyyi muy gën di dem di baal def yooyu yëpp mais yow yaa ngi yàq sa doom parce que ñun Sénégal ñun man même ba ma ne ba am 19 ans 20 ans ñemewu moon sax dem yéen génn yi sama baa demee ñëw mu ne ma 11 heures fu mu leen fekk boo duggsee ci biir kër gi doo fanaan mais 11 heures xoolal tout le temps dañu naan fekk kër ga te buñu naan génn yëpp ci bopp koñ ba la ñuy yem waaw nekk fa suñu xarit donc tu vois valeur yooyu moo tax tey loo ci gis ñun ñëpp macha allah ñu ngi sant yàlla on a réussi ba tey nii ñu ngi jàngale loolu suñu doom donc encore une fois aussi ñun ñoo war a jël responsabilité boobu di jàngal suñu doom yi waaw di jàngal suñu doom di leen won valeur parce que xale xamul dara ba muy judd xamul dara lu mu men bu màggee yaa ko men loo waaw du nekk xale bu ndaw nga koy commencé di ko jàngal ay matériel ay saak yu rafet nga koy jëndal loolu baax na mais da nga koy won loo xam ne loo am valeur la mais bu ko won loolu parce que tey boo ko wonee di ko solo ba mu rafet di ko jëndal yu cher xale bu màgg loolu lay xam parce que yaa ko won da cay judd di màggaale loolu yaa ngi koy changé te xamoo ko xam nga mu dem ba màgg mu nekk ku matérialiste koo xam te ne tey après dootul dégg dara après yow sax dootul amal njëriñ donc yooyu dañ ci bàyyi xel te y a plein de jeunes yoo xam ne tey ñu ngi topp les médias ba nga xam te ni dañoo yàqu complètement te ñoo xam te ni amuñu benn njëriñ ils sont pas des références chanteurs yi nga xam ne ñu ngi koy wane wala rappeurs yi nga xam te ñu ngi bëgg a yàq le monde wala même les yenn secteurs artistes sax yoo xam te ñu ngi ko am au Sénégal ñoom ñu ngi yàq xale yi ci loo xamante ni da leen di yóbbu complètement à la dérive yooyu yëpp dañ ko war a di ci bàyyi xel dafa am solo donc tey nii wax comme li ma wax ni la parole c'est l'amour te boo c'est ñaata auditeurs des milliers d'auditeurs ñu ngi ñuy topp di ñu seetaan parce que wax c'est pour te dire que loolu dinaa ci ñëwaat ñu def ci benn thème pour mu bañ a génn ci thème bi mais la parole dafa am doole parole li mu mën a changer dafa bëri donc ñu bëri ñu ngi impacté ñu ngi impacté seen vie parce que tout simplement wax donc bu ñu xeeb wax fu mu la mën a jëm loo bëgg boo waxee rek di nga ko am loo bëgg a accomplir soo waxee di nga ko am lu ñu bëgg a jot soo ko waxee di nga ko am nañu wax rek di ko ne di répéter day dem ba day dugg ci bopp ñi day dem ba day changer donc aussi la parole bu ñu ko xeeb noonu la mel aussi vis-à-vis ak sa jabar noonu la mel aussi vis-à-vis ak sa jëkkër noonu la mel aussi vis-à-vis ak say xarit noonu la mel vis-à-vis aussi ak say doom bul sonn bul tay del wax tout le temps doomu aadama day fàtte al insaan mooy kuy fàtte moo tax yàlla jox ñu zikri mu ñuy fàttali tout le temps donc yooyu noonu tout le temps nañ toog di fàttalu nit ñi aussi ñu mën koo teg ci yoon ñu nekk ñoo xam te ñu am njëriñ la société waaw donc kenn mu ñuy woo ñu jël ko waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw ku baax ñu ngi lay dalal ci émission Modou Fatou TV. Ablaye Sonko bu nekkoon Telegram. Ablaye Sonko na nga def ça va. waaw sant yàlla bu baax. waaw ça va alhamdulilah waaw yaa ngi ci émission bi ñu ngi lay déglu. macha allah ana di rafetlu lii bi rek. ana di rafetlu lii bi rek initiative bi ngeen teg nii.
waaw ñu ngi doon wax ci thème valeur doomu aadama moo ëpp solo xaalis matériel waaw yow loolu loo ci xalaat. macha allah loolu moom. waaw. dégg nga doomu aadama moom. waaw comme ni ko yàlla waxee ci alquran rek. laqad karramnaa banii aadama yemale ko dara. ndeysaan dégg nga loolu. macha allah. illaahi. wallaay dëgg la. mais tala loolu wala daal. boo xamee sa bopp xam yaay kan. xam li nga doon. xam naka la. waaw. rek nga xamante ne daal mënoo ko yemaleeg dara quoi. dëgg la wax nga jom solo. macha allah. en tout cas sa bopp. en tout cas loolu la ñuy jéem a waxtaan ak nit ñi di wax ni télé yi des fois yi ñuy wone ak la ñuy jàngal suñu doom yi di leen jàngal ay matériel alors que dañu leen war a jàngal lan mooy àdduna jàngal leen valeur am jikko ju baax ba bu ñu màggee ñu mën a jëriñ seen bopp jëriñ aussi société bi yëpp. macha allah. waaw en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax vraiment kontaan nañ trop. macha allah. waaw. maa ngi gën a kontaan. damaa ne xaaral ma dugg rek. waaw mais ma ne xaaral rek ma. wax sànni ci dara waaw macha allah en tout cas ñu ngi nuyu ñëpp. ñu ngi nuyu ñëpp ñu fa ne. jërëjëf waay. ok jërëjëf ok. alhamdulilah. voilà donc voilà dégg ngeen comme ni ko wax ne ne yàlla ci yàlla mu sàkk yëpp doomu aadama moo ci ëpp solo donc nañ ci waxtaan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. waaw Jabel Jité ñu ngi lay nuyu. voilà parce que loolu la xam nga surtout sax ñun man dama gis ay moodu yu bëri ak faatu yu bëri yoo xam te ni seen doom yi dañoo dem ba dañoo sànku te dafa metti quoi ça fait mal au cœur nga koy xool di gis ni ñii dañoo changé complètement c'est des gens yoo xam ne ay doom la ñoo xam ne tey nii soo leen bëggoon yóbbu Sénégal sax pour ñu dund fa dafay metti te loolu dafay ça pose un très très grand problème nit ki valeur jàngal sa doom mu am valeur moo ëpp solo foofu di ko jàngal xaalis moom américain danaan you gotta teach your kids the value of the dollar. voilà da ngay jàngal sa doom mu xam la mooy valeur xaalis mais doo ko jàngal xaalis parce que boo ko jàngalee xaalis bu màggee du am doom benn njëriñ mais boo ko jàngalee que kooka xaalis bi dafa am valeur pour nga am koy foog nga liggéey donc xale bi dafay nangoo dem liggéey di ñafe xam nga xale tamit aussi dafa am yërmande ci papam ak yaayam loolu yëpp yaa koy jàngal parce que tey bu fekkee tey lan nga foog ñun en tant que moodu faatu ñu ñëw bitim réew di jàppale suñu papa ak suñu yaay di leen defal lu ne parce que dañ ñoo yar ci loolu dañoo yar ñu leen di jàppale ñuy am yërmande suñu parents yi xam nga donc boo dee ba nekk bitim réew tamit da ngay kon di leen tagal loolu leen defal da nga koy xeeb te yonent mi ngi ko wax ci benn hadis ne nag lii dal laa fi lii dal waalidayni ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari wayjur donc il faut tamit aussi doom yi tamit di ko xam bañ a nekk fi di tontu seen papa wala di tontu seen yaay wala di leen def comme ay morom yooyu yëpp yaay waaw jël na xale day dégg ndigal waaw lu sa yaay wax nga ne ko waaw lu sa papa wax nga ne waaw même bu dee neexul la sax nel waaw donc yooyu noonu day tax aussi doom nit ki dafay réussir te loolu yooyu yaa koy xamal man samay doom damay toog ñoom di leen waar des fois dañuy toog ma jël benn 30 minutes wala 1 heure de temps toog di waxtaan ak ñoom di leen won parent la ko yàlla fonkee xam nga yaay ainsi de suite diine lii ak lii mais dañuy toog di xool di ma laaj ay question ma ne parce que xamuñu mais tey mënoon naa toog du ma leen jàngal dara bàyyi leen nii mais bu ñëwee ba màgg nii ci environnement mel nii bon juddoo ñu Sénégal fii lañ juddoo gis lépp dafa neex lépp rafet dañ yaakaar ne àdduna nii la mel benn jour maa fàttaliku benn samedi dama doon togg ma lakk ginaar ba ma lakkee ba pare ñu lekk ba suuf après sama doom bi ndeysaan ko góor gi deuxième bi mu ne ma papa est-ce que suba bi nañu lekkaat ginaar xam laa ko tontu ma ne ko ma yow da nga foog ne chaque jour lañu lekk ginaar wala nga yaakaar ne ginaar bi dafa yomb ma ne ko suba ceeb la ñuy lekk ma ne ko yow yaay wax li ñu togg man maay togg li ma bëgg wala sa yaay xam nga yu mel noonu nga koy jàngal sa doom da koy xam parce que pour moom xamul dafa yaakaar ne rek dafa yomb da ngay ñëw rek jënd teg donc man xëy na alhamdulilah parce que bitim réew sax lekk yomb na mais da nga leen di tàmmal loo xam ne tey nii jàngal leen valeur lépp lu la jox lekkal parce que tey bés boo nee ba ñibbi Sénégal wala ngeen nekk fa wala même bu fekkoon sax ñibbi Sénégal muy dund fii bés bu dem ba nga xamante ni dund na dund bu metti boo xamante ni tey amul lu mu lekk boobaa lu mu fa fekk dina ko mën lekk parce que jàngal nga ko loolu xale da nga koy jàngal mu lekk lépp waaye du ma lekk lii nga koy bàyyi muy fuuy ci loolu mais xale bi dina dem ba bu màggee mais day sonn da nga koy jàngal mu lekk lépp xam nga lu bëri da nga ko koy won parce que xale xamul yow yaa koy won xam nga yére tamit won ko ni que lii amul valeur yii yëpp amul valeur mën nga jënd de temps en temps yére yu baax mais yii nii aussi rafet na soxloo ngay sol yenn marque yi am na ñoo xam ne tey pour ñoom bu ñu soxla marque duñ det pour ñoom société du leen xool wala yow téléphone ba day nekk complexe ci seen bopp xanaa amul lépp ci bopp kese la
parce que lan la média yi moo ñoo la ko woon ak chanteurs yeeg yooyu noonu parce que léegi chanteurs rappeurs ñoom ñooy contrôler le monde xam nga le monde Illuminati boobu ngay dégg noonu yooyu la ñuy wane da nga leen gis ñu dawale oto yu rafet yor ay bling bling muy boy ay jamaa yooyu yëpp mais genn wàll bi yëpp c'est pas la vérité parce que ginnaaw loolu li tubaab di wax in every great fortune there is a crime behind it mooy alal boo gis mu bëri am na crime boo xam ne ñu ngi koy def ci ginnaaw am na ñu ngi def naka sudul noonu te bëri na tey ñëwal Sénégal tey gis yenn gars yi ñoom yenn alal yi mais ba boo xoolee ñu ngi dëpp ay kees ci gouvernement bi ak yooyu yëpp nga ñëw fii nii c'est la même chose xam nga am na ñoo xam ne si ay reykat la ñu am na ñoo xam ne ñu ngi jaay ay drogue combien de rappeurs yoo xam ne man maa ngi leen di gis da ngeen di gis nga yaakaar ne ñii wooy bi moo tax ñoom xaalis ñi c'est des ay ngandem drogue dealer la ñu ku mel ni tey ni Cash Money xool leen Cash Money Birdman mais avant mu ne loolu da doon jaay drogue dealer bu mag la woon loolu la jaay ba mu xaalis bu bëri après mu bàyyi daal jël tijji benn studio mais xoolal xaalis boo xam ne yow yaa ngi koy ba yaa ngi ko fondé ci lu xaram xam nga ku mel ni Master P ñëpp xam nañ ko da doon jaay waa Louisiana la woon da doon jaay drogue dealer la woon xam nga mais mu dem ba am xaalis nag mu tijju benn studio donc yooyu imagine-toi tey nii boo ko xoolee ci Instagram nga xam ne mi ngi génne ay dàll yu bees man yaar yi xam nga mu ngi koy jaay doomam Lil Romeo mi ngi noonu ñi nga am ay ngatam mention tey mu ngi créé sax benn usine boo xam ne mooy le premier producteur Hollywood des blacks américains yi xam nga mais ñooñu ni yamee seen xaalis mais dafa doy waar lu ne la ñuy def doo ko xam nga donc nañu bàyyi suñu xel bu donc bu ñu xool médias yi ñu ñuy woon yaakaar ne c'est ça la vérité il faut tout le temps ngeen di gëstu ginnaaw li la moo am xam nga am na ñoo xam dañuy jaay sax seen roue pour alal àdduna pour ñu siiwal leen mais da ngay gis après dañuy dund du yàgg sax ñu dee yooyu yëpp gis nañ ko fii xam nga le monde Illuminati boo leen duggoon tey nii ci YouTube di ngeen gis lu bëri donc ñun bu ñu nekk ay sénégalais ñuy xool loolu di leen toppandoo wala nga nekk ay jeunes wala nga ñëw bitim réew loolu nga doon xool au Sénégal nga ñëw ba bitim réew nga yaakaar ne c'est ça la vérité nga commencé di leen toppandoo moo tax ñu ci bëri nga gis la nga ci gis dañoo raté réussir ñu ngi bitim réew di taxawaalu seen doom yi tamit aussi même chose ah ñu ngi jéem a xool di concurrence lañu seen doom amee ay marques yu rafet di sol ay dàll ak lu ne ay iPhone ak yooyu yëpp mais loolu c'est sa doom bu amulee valeur du am dara tey boo dee woon te wàccaloo sa doom valeur du réussir te du amal njëriñ toute benn société fu mu dem problème la ñaata nit ñoo fi ne nga gis ñuy dugg ak ay prison di génn nekk ay prostituées wala yooyu yëpp xam nga di nekk ci ay drogue yooyu yëpp parce que amuñu éducation te des fois seen parents ñoo leen di raté donc encore une fois ñun ñoo jur suñu doom yi ñii nga xam te ñi ngi au Sénégal wala ñi nekk bitim réew suñu doom yi la ñun ñoo leen war a teg ci yoon ñoo leen war a jàngal ñoo leen war a wan waaw même ba la ñuy seetaan dafa war a am njëriñ lu amul njëriñ bu leen ko seetaan ba tey am na y a des familles yoo xam ne tey ba tey nii seen biir kër boo fa duggee doo fa teg n'importe quoi man sama kër doo fa ñëw def teg n'importe quoi jamais de la vie man bañ naa ba ñi may selecté sax ñëw di ma seet si dama koy xool man bu njëkk américain bu naa ñëw sama kër dañuy ñëw fekk may tisaan théâtre dañuy gis sax yeneen Sénégal yi mën a àndal bu tëdd ni ñu complexé dañuy ñëw amee waa muux may tegal dara waaye américain compagnie ma la hey ñoom sama kër ngeen ñëw lu ma neex laay teg boobu maa ngi doon teg ay sànneex di seetaan wala yenn théâtre yi mais musuma ci complexé mais dama seen kër am na ay Sénégal tey boo demoo seen kër ay football lan lay tegal football américain yow suñu Sénégal suñu maam yi xamuñu football américain suñu maamaati ma xam mais ñoom dañuy ñëw fii dañuy dem ba xool jàng ko ba xam ko comme ça ñu nga gis taw le quarterback nii di wax mais man dama leen di xool bu si yàgg mais dama naan non mais complexé mënut a raw lii quoi lépp rek pour bëgg a bokk quoi di forcer seen bopp ay football yoo xam ne tey Sénégal buñ fa demoon boo waxoon ay waxu football américain Sénégal xoolal toppatoo ñu loolu di jëntiwuñu ko ñun football la ñu xam soccer mooy football ak bal mais ñaata Sénégal fi ñu te yooyu yëpp lan la déracinement la xam nga bu fekkoon basket sax mun naa je peux comprendre ça parce que basket ñun xam nañ ko xam nga mais yooyu ngay gis ñi ñëw di def xam nga di yàq seen doom ci kenn xamul am na ñoo xam duñu sax làkk seen doom olof dañuy làkk ak ñoom anglais parce que dafa leen di neex bu ñu ñëwee waat Sénégal di làkkee anglais fekk alors seen doom dans quelques années da nga leen di xool après da nga leen di yërëm da nga dañuy yàqu complètement man gis naa ci xam naa ko moo tax man damay sàmm samay doom non man même boo ma jege même bu ñu bokkee ndey ak baay te ma gis say doom muy ñu am luñ doxale doo fréquenter samay doom waaw man damay xool samay doom fu ñuy fréquenter waaw yooyu yëpp da ci am solo donc encore une fois nañ yaraat suñu doom yi nañ yar suñu bopp ñun mi nga xamante ni tey ni ay kilifa lañu wala yéen mi jeune Bamba Faye ñu ngi lay nuyu de passage Lamine say jëli donc ñun nga xamante ni ñu ngi bitim réew tamit aussi nañu xoolaat quand tu es un jeune nga ñëw bitim réew dangaa ñëw pour ñafe pour wut donc andi nga valeur mooy déjà say parents yar nañ la yaakaar nañ ci yow même bu dul yow sax yow yaakaaroo ci kenn ginnaaw yàlla sa doole nga yaakaar donc liggéeyal xamal fi ngay teg sa tànk mais tey booy topp nasaraan bi da lay sànq parce que am na ñoo xam te ni surtout tubaab day sur que la passion lu leen neex rek lañ topp
te boo leen toppee boo moytul bokkuñ dañoo bokkul histoire waaw ñun dañoo tukki mais dañuy ñibbisi te ku ci nekk rek ba nga am dara ba nga ñibbisi Sénégal nga andi dara bu fekkee yàlla def na nga am sa jabar ak say doom aussi yar leen xaj na ci comme li ñuy demee di wut xaalis loolu yar na ci man tey lu ma occupé am naa temps yar samay doom am naa temps ànd ak samay doom su ma leen war a génne ma dem génnee leen su ma war a togg ma togg su ma leen war a jàngal seen diine ma jàngal leen diine su ma leen war a correcté dama leen ko des fois mu leen war a sax dóor dama leen di dóor parce que am na yoo xam ne du ma nangu ñu koy def moo tax loolu ci gis te damay toog di xool damay kontaan des fois damay génn sax ànd samay doom ay tubaab dañuy ñëw xool dañuy dugg dem hôpital toog ñu gis sama doom yi toog benn place ma ngi ci téléphone jox leen benn tubaab benn jour mu ne ma mais yow ñi say doom la ma ne waaw mu ne man de liggéey naa fi ci hôpital bi musuma gis ay xale yi toll ni seen âge ñëw fi toog benn place comme ni vraiment yaa nga say doom loolu ça fait plaisir donc tu vois man samay doom bu ñu génne bu ma leen xoolee xam nañ duñ nekk sax def yéen nii buñ duggee ci biir oto bi même chose parce que xale foo ko fekk day bëgg di tëbëg di foo mais man dama lay freiné dama la hey bu def yooyu bàyyi bu ñeggee kër ga wala boo génn ci biti nga foo mais ci biir oto bi da ngay toog nga enjoy xam nga yu bëri voilà boo ñëwee toog nga bëgg a tontu wala yooyu noonu dama la hey bu fi tonta lu mu la wax waaw ngay wax nga noppi xam nga donc yooyu yëpp ay valeurs yoo xam ne yaa ngi koy jàngal sa doom donc moom tam bu màggee loolu lay jàngal doom parce que loolu nga ko jàngal mais boo koy jàngal ay yére yu rafet ay iPad ay téléphone ay yére yu rafet lu nekk lu mu bëgg nga defal ko anniversaire bu jotee nga jël ko façon cadeau jinne bu ne nga jëndal ko ay gâteau lu ne xale bi yow jàngaloo ko pour mu responsable jàngaloo ko pour mu xam àdduna jàngaloo ko pour muy lire di xam di gën a yeew nga xam ne tey bu màggee dina la dimbale nga génn sa ndóol bi déedéet yow yaa ngi topp xale bi lu ko neex mais bu yàggee di nga gub sab naqar donc encore une fois nañu bàyyi xel si suñu doom yi ñu leen di yaree donc lu am solo la donc tey li moo doon thème bi incha allah xam naa desatul lu bëri ñu xaaraat ñi nga xam te ne bëgg nañu ñu participer su ko defee incha allah ñu pare ci thème bi incha allah waaw am na Malick Ndiaye mi ngi doon woote ñu déglu ba xam. waaw donc voilà donc encore une fois loolu la waaw Alioune Fall ñu ngi lay nuyu bu baax voilà Alioune Fall xam nga gis nga moo ma doom da nga koy yar te ñu ngi yar suñu doom xale yaa ngi nii da ngay gis tey boo demee ba xam ne école ñu ngi jàngal xale yi ay lesbiennes ak góor yi nga xam ne loolu c'est dangereux moo tax ñun ñu bëri ku mel ni Alioune Fall mii ñu ñëpp ñu bëgg a ñibbi jël suñu doom yóbbu ko parce que du ma seetaan ngay jël sama doom di ko def góor jigéen wala lesbienne jamais dans la vie te yëpp dañ koy jàngale à l'école donc yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel moo tax on doit toujours veiller sur éducation doom xaalis neex na trop waaye valeur moo ëpp xaalis fuuf parce que tey sa doom bu sànko wallahi di nga xam ne xaalis du la ci génne donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw donc lu am solo la voilà donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jox ni numéro encore baa ngi nii maa ngi koy joxe mooy 001 585 754 32 63 waaw ñu woo ci sama benn grand ndeysaan bu nekk Maryland Alioune Fall ñu déglu ko tuuti comme ça mu jéem ñoo wax tamit ci thème bi xool moom tamit lan la ci xalaat voilà donc nañu bàyyi xel bu baax a baax si suñu ni ñuy yare suñu doom yi donc lu am solo la waaw Alioune Fall waaw merci Alioune Fall mën nga woote am fekkee maa la doon jéem a woo mais gisuma numéro bi ci parce que mu ngi ci beneen téléphone bi waaw bu fekkee mën ngaa woote au 585 754 32 63 comme ça aussi nga wax ci li nga ci xalaat comme yow yaa ngi dund fii maa ak yow ñu ngi nekk fii Amérique donc yow gis nga gars yi li ñuy dundee yenn Sénégalais yi ñuy dundee fii donc c'est très important aussi ñi ñi aussi di ko xam di veiller vraiment si éducation de leurs enfants donc am na ci solo waaw Wade ñu ngi lay nuyu waaw loolu la rek parce que nit ki moom amoon lu dul éducation xam nga yenn yi moom man dama naan rek complexe la wala teyal wala nga nekk bitim réew bañ a yar say doom wala tout le temps yaa ngi wut excuse wala damay liggéey wala awma temps non fii kenn amul temps waaw parce que seen dëkk bi noonu lañ ko defaree liggéey rek moo fi nekk boo liggéeyulee boo nekkee sa kër tamit waaw Alioune Fall numéro bi mooy 585 754 32 63 waaw 585 754 32 63 waaw Sassoumani
ñu ngi lay nuyu. voilà sama grand bi ndeysaan dañuy waxtaan lu bëri maag moom Alioune Fall ñoo bokk Thiès dañuy waxtaan ak moom lu bëri presque ñoo bokk même cas moom tamit jabaram mi ngi fii ay doomam mi ngi fii man sama jabar ngi fii sama doomam fii donc ñu ngi waxtaan ñun on a réalisé au Sénégal ñu ngi calculer un jour incha allah ñu ñibbi très bientôt donc dañ ci waxtaan ci lu bëri te yu mel nii dafa baax ñi ci yee ñu bëri parce que bu fekkee am na ñoo xam te ne ragal ñu mais ñun ragal nañu parce que l'éducation des enfants c'est tout parce que ñun tey ñu ngi jëm mag ñu ngi gën a jege suñu bàmmeel donc tey dañu war a préparer suñu doom ba nga xam te ni tey bu ñu demee ba nekk mag ñu mën a yor seen bopp aussi préparer la future génération te nii lañ koy préparer donc lu am solo la voilà donc Alioune Fall mi ngi wootee ñu jël ko allo waaw mon grand. waaw mais sama waa ji nam naa la trop. waaye maa la raw mon grand ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal ci émission Modou Modou Fatou. ñu ngi lay nuyu ñuy auditeurs yeeg ñëpp. waaw di la gërëm di la remercier thème bi am na solo trop. merci beaucoup merci. vraiment dañ lay encourager encore. parce que li moom. waaw dafa di loo xam ni moom dafa am solo quoi ci soo nekkee bitim réew. dëgg la. donc moom aw ma lu ma ci wax daal mais daanaka auditeurs yi wax nañ ci duñ ci wax lu di la remercier encore. merci trop vraiment ci thème bi quoi. xam nga sànq ma Alioune Fall maa leen doon wax man leen man ak sama grand bi Alioune Fall mi nga xam ne mi ngi Maryland ñoo bokk presque même cas ñi nga am suñu jabar yi fii am suñu doom yi fii mais voilà te gis nañu américain li ñuy yaree suñu doom yi bu ñu demee à l'école ba tax na donc ñun dafa am loo xamante ne comportement yoo xam ne moom la ñuy doxalee pour suñu doom yi bañ a génn xeet dëgg la waaw man li muy xat yëpp dinaa fexe ba jàngal samay doom diine saa yi ma mënee di leen correcté ci yenn jikko yi maa ngi koy def xam nga voilà lépp loo xamante ne mën naa ko daal loo xamante ni du tax ñu génn xeet rek maa ngi koy def quoi waaw dëgg la parce que xam nga loolu dafa am solo parce que say origine moom mooy loo xam ne dafay topp ba say sëtaati sët ndeysaan dëgg la mooy suñu culture suñu li nga xam ne moom la ñu yoree waaw ngi ci suñuy waaju si li nga xam ne moom lañ bàyyi tamit ci fa ñu jógee waaw donc loolu dafa am solo topp ki suñu njaboot am na solo parce que njaboot di nga lay ak moom quoi waaw donc sa njaboot war nga ko yar ci yar bi am solo bu am solo si xamal ko diine xamal ko li nga xam ne mooy say ay origine am parce que bien vrai que ni fii la dëkk comme ni nga koy waxee waaw fii la et tout mais origine am dëgg suñ ko doon seet fa ñu jógee la très bien loolu dafa am solo parce que Alioune Fall boo xoolee xoolal par exemple ñi nga xamante ni ay sénégalais la comme ñun nga xam ne jëkkër ji sénégalais la yaay ji sénégalaise la ba pare ñoom ay doom ñu juddoo fii mais boo xoolee fii lañ juddoo c'est des américains mais origine bi comme ni nga wax noonu c'est des sénégalais mais da nga leen gis ñu dem ba nekk mag mais ñu nekk de vrais américains li américain di def moom la ñuy dund effectivement parce que aussi parents yi am nañ ci part de responsabilité comme ni nga ko waxee tamit donc soo defee 75 ba 80% ci éducation bi nga xam ne yow moom lañ la éduqué ba nga ñëw fii merci soo moytuwul say doom mën nañ ci mucc quoi voilà man loolu laa gëm mais soo leen joxee ñu lekk jox leen ñu naan ay ci jàngi nañu nga xëy liggéey nekk ci liggéey bi soo ñëwee doo leen contrôler et tout doo leen wax sa waxtu julli jot na doo leen wax dara voilà dafay kéemaane daal loolu dafay doy waar wax nga am solo loolu Aliou loolu kese la kon ñun am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag vraiment dëgg la donc moo tax bu ñu tàyyi parce que tamit dañoo nekk foo xam ne tamit yombul jafewul jafewul waaw parce que bon soo fi nañ juddoo télévision bi moom la ñuy seetaan école bi moom la ñuy dem donc yooyu yëpp nga daf ciy joué quoi da ciy joué lu bëri moom so loolu moom c'est vrai donc loolu la waaw donc loolu la mais sant yàlla parce que gisoo jéem ak yàlla teg ci loxoom waaw donc suñu borom nag dañuy santaat ba pare di ko ñaan nag xam nga moom mu teg loxo ci njaboot gi amiin yaa nga xam ni moom nga bëgg yow sa bopp waaw bëggal ko sa njaboot soo ko sababloo yàlla def ko wallaay Fall dëgg la kay donc noonu la demee mais yëf yi am na solo dinañ gën a waxtaan waaw incha allah en tout cas mon grand vraiment merci beaucoup ci sa dugg soo paree après incha allah dinañ jokkoo waaw dinañ dokk ci xam naa ci kanam rek man maa ngi nekk ci tali bi dinaa la woo ok jàmm ak xel waa ñu ngi nuyu waa Maryland yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi remercier encore nuyu mën na jaak xale yi incha allah dina ko dégg c'est gentil vraiment merci encore jaajëf mon grand jaajëf taw frère merci voilà kii suñu benn grand bu baax la ndeysaan Alioune Fall bu nekk Maryland donc on travaille ensemble depuis Thiès yàgg nañu ànd vraiment kon ñu wax rek li yàgg dëgg la donc dégg ngeen témoignage yi donc lu am solo la voilà kenn waa Sénégal ñu jël ko waaw asalaamaaleykum aleykum salaam waaw ku baax ñu ngi lay dalal bu baax ci émission Modou Modou Fatou TV
papa ça va. ça va ñu ngi lay ziar ah kooku la Ibrahima. waaw man la waaw. ah Ibrahima waaw bon gis nga sama doom la waaw Ibrahima ñu ngi lay déglu ñu ngi lay dalu baax ci kii bi ci émission bi la nga ci xalaat ci thème bi. waaw initiative bi dafa rafet de jusque dama may souligner sénégalais yi. ñu bàyyi xel bu baax que bu ñu amee seen yeneen mbokk yoo xam ni. ñoo ngi def leen boo xam ni ñoo bëgg population bi jëm kanam nañu xool jéem a. trouver nan la ñuy def pour ànd loolu jëmale kanam mais pas que ñu nekk ci commentaire bi am na kenn koo xam ne maa ngi gis mu dugal. waaw muy wax ay muy passe plus. waaw donc am na ñaari doom yu nekk ci Thiès. xam nga di créer ay wax yoo xam amul. waaw ma ne ko loolu c'est pas vrai ma ne ko man maay taawam te man rek maa fi nekk. waaw non dafa am ñoo xam ne Ibrahima loolu jaww sax tontu dafa am ñoo xam ni yàq moo leen tax a jóg moo ñëw bu leen toog ils sont pas importants xam nga li am importance mooy voilà li ñuy séddal li ñuy waxtaan di jëriñ toute la société donc loolu moo am solo am na ñoo xam ne jarul sax tontu quoi waaw. voilà loolu dafa bëri Sénégal. waaw non loolu xam nga man comme li may wax du ma déglu jamais négativité man booy wax négativité sax dama lay bàyyi wala ma zappé la donc loolu la quoi loolu du ci ñàkk chaque fois dina am ñoo xam ne moom loolu moo leen tax a jóg parce que seen xel moo toll foofu mais bu leen tontu amuñu importance duñu kenn xam nga amuñu importance si on a des milliers de personnes wala des millions de personnes yoo xam ne ñu ngi ñuy topp si suñu émission yi xam ne ñu ngi koy def donc kenn bëgg ko yàq kooku il est minime lu ndaw la dafa mel ni nga ne toq ci géej xam nga amul importance donc bu leen ko xoromal daal waaw. moo yàq Sénégal moo tax duñ mën a dem fi ñu bëgg a dem. waaw mais xam nga il faut mu am parce que xam nga lu bon moom ak ñi yàq ba àddunay tukki day mës a am xam nga yàlla mu ngi koy ci alxuraan qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa nañu muslu li nga xam ci la maal ci boppam moo ko créé parce que lu gis nga tey nii ennemi bu amul woon wala ñi lay bañ di la soxore donc tey fi nga bëgg egg doo ko egg parce que tey buñ la gisee am na ñoo xam ne tey nii bu ñu gisee sa succès bi nga am ak yaa ngi doxal sa àdduna yaa ngi avancé donc loolu du leen ci la ñuy ñëwee mais boo nekkee ci ndóol doo leen dégg donc kon ça veut dire que kon am nga loo xamante ne ñoom amuñu ko donc il faut ñu jéem wax loo xamante ni moo leen déstabiliser mais yow yaay muus xam donc voilà mais d'un côté dañ leen di sant parce que ñoom ñooy tax ngay gën a am jom di gën a réussir di gën a avancer xam nga voilà mais waa Ibrahima ñëwal ci thème bi nga yow lan nga ci xalaat ci maanaam valeur humaine moo ëpp solo foofu matériel. waaw loolu moom dama ciy ànd parce que li Olof Njaay di wax rek. naan nit ñi wan ma nit ñi napp moo gën nga may jël. très bien. parce que chaque fois comme li ñuy jàngal rek. parce que nit bu jëlee xaalis jox la. yoo xamoo nan giram xaalis. waaw lan la daj. ba pare buñ jox la ko rek di nga ko a jaay. mu gaaw te doo xam nan nga war a def pour am xaalis alors que buñ la joxee ne la léegi da ngay liggéey nga def nii boo liggéeyee ba pare dinañ la mën a jox xaalis après boobaa di nga xam nekkate ne wut xaalis nu muy mel par rapport ak buñ la mayee. voilà parce que xaalis buñ ko may téyoo ko mën nga ko jaay. te da nga koy jaay suy ñaax mais alors que boo ko liggéeyee nga xam ni lii. amoo ko ci ay caaxaan am na loo am na foo jaar toute la journée pour nga am ko. boobaa boo koy dugal di nga ko dugal farata. fulle voilà parce que loolu rek affaire mu amul secret thème bi comme li ci am solo rek mooy nga am une bonne éducation xam nga voilà xam la valeur humaine ak nga nangoo liggéey loolu kese la loolu ku ko am rek non seulement di nga amal dina la amal njëriñ mais dina amal njëriñ même say doom yi ñëw te di nga amal njëriñ aussi toute la société donc mi ngi noonu. waaw Ibrahima kon vraiment kontaan nañ trop si sa intervention xam naa après yow dinaa la woo ci kanam ñu jokkoo dégg nga. ok maa ngi en direct ok waaw. voilà kooku mooy sama doom sama taw bu góor bu nekk au Sénégal Ibrahima Diakhaté ñu ngi koy nuyu bu baax au passage vraiment macha allah voilà. comme li ñuy wax rek donc thème baa ngi nii kontaan nañ ci trop vraiment yéen ñëpp ñi nga xam te da ngeen a woote joxe seen participation ak seen xel ak seen xalaat. te le partage mooy lépp rek te bu ñu xeeb jamais wax parole am na solo boo xamante ni tey nii dina mën a impacter des millions et des millions de personnes donc bu ñu sonn di taay di continuer tout le temps di wax di conscientiser la diaspora sénégalaise et je dirais même toute la diaspora africaine voilà lii ñu ñëpp ñoo ko moom moo xam Sénégal la moo xam Gambie la moo xam Cameroun la fu mu waaye mën a nekk rek en tout cas c'est l'Afrique waaw donc c'est nous qui gagnons
donc ñuy connaît tout le temps di andi ay thèmes di sensibiliser les jeunes di leen teg ci yoon di leen tete di leen won les bonnes valeurs su ko defee ñu mën amal seen bopp njëriñ et amal njëriñ aussi toute la diaspora sénégalaise. Voilà, donc ñu ngi leen di nuyu bu baax incha allah on se donne rendez-vous très prochainement ñi am te ne bëgg nañ ma woo après moom ils peuvent m'appeler en direct ci sama numéro mooy 678 368 07 07 donc dinañ ma mën a woo foofu waaw ñi am te ni bëgg nañ yaatal donc bu ñu ma woowee 001 678 368 07 07 donc nañ ma fa woo incha allah ñu ko ne waxtaan yi incha allah donc dinaa ñëwaat incha allah ci biir semaine bi ñu àndiwaat beneen thème aussi bu am importance ñu gën cee waxtaan ak askan bi voilà donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax Omar Diak ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaw voilà donc loolu la voilà donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax vraiment di kontaan ci ñi nga xam te ni dañoo participer ci émission bi incha allah donc on se donne rendez-vous incha allah très bientôt asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw